أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV fu ci waaye mën a nekk rek ci àddina bi ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. xam naa kenn ku nekk ñu jox la sunu loxo yombul waaye yëkkati nañ sunu loxo xol jox la muy xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak kilifa aada yi kum ci mën a doon rek ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokk jullit yi noo jàkkaarloo ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw dellu siwaat fii ci Jama TV ci émission xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot di commencé 21h donte ni léeg-léeg sax dina am ay minutes yu nu rëcc waaye machine moo demee noonu ak yoon bi léeg-léeg tardement du ñàkk ñoo ngi koy jégglu ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ay bakkan julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant buur bi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee nuyu mbokk julli yi ni jàkkaar lool di nuyu di ziyaara sunu kilifa sunu imam di sunu lépp muy sëñ imam Mouhamadou Moustapha Ndaw ca waagu ñaay dama wax ni duma leen ko présenté xam ngeen ko miin ngeen ko daan ngeen ko topp daan ngeen woote di ko laaj donte ni jamono yële sax aman na ay tënku-tënku te tënku-tënku bi mooy ku ñëpp di soxla rek waaw du ñun rek ku ñëpp di soxla loo ci am rek da nga koy jéem a doyloo te xam ni noonu la bu ko defee imaam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la dalalaat di la ndokkeel ci weeru tedd wi di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala mu dollee guddal fan wi dollee dëgëral taxawaay bi dolli sutura si dolli la aar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku neex a àndal la ku neex a jëflanteel la ku woyof la ci zahir te dis gann nag ci baatin dis ci xam-xam dis ci wilaaya dis ci kilifteef dis ci lu ne ba pare nag oyof toyu nii ci melokaanam ci waxanam ci ni muy jëflante ak nit ba boo ko muytuwul sax mën nga cee gaañu ndax ci woyof geek kii bi nga fee imam ñoo ngi lay ziyaara bu baax di la wax nga nuyoog mbokk julli yi nga xam ne ñooy saf ak yow mbokk julli yi jàkkaarloog yow di la seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu nuyu mbooloom ñi nga xam ne ñu ngi déglu. arab di leen tudd al mustami'una al kiram. julli di tedd yi nga xam ne lislaam rek moo leen ñor. ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di tatagal. ñu ngi leen di ziyaare. di ñaan minutes yi nga xam ne dinañ ko ànd ak ñun. mu nekk ay xasanaat. fi mizaanihim. amiin fil xayaati dunya. amiin wa fil aaxirati. amiin wa fil barzaqi. amiin yàlla mi nga xam ne mooy nangu. yàlla nañu yàlla nangul. allahumma amiin. yàlla mi nga xam ne mooy yombalal. yàlla nañu yàlla yombalal. amiin yaa rabbal aalamiin suñu nangulee yàlla na ko fuul. allahumma amiin ñu ngi leen di nuyu. amiin ci ñëw lislaam. yow sa jazakumullahu xeyran. amiin maa xam ne lislaam rek moo la ñor. nga ciy yëngatu. dinaa faral di dégg ni boo gisee diw di dem bu laaj ci nekk ci lu mu nekk. ci diw la nekk liggéey diw. wallaay tax mun naa laa seen ku la seen ngay dem. yaa ngi ci diggante xam-xam. jëfee ko. ak fexe tasaare lislaam. yàlla na ko yàlla yombalal. allahumma amiin barkeel sa dund. allahumma amiin barkeel lépp loo laal. allahumma amiin yàlla boole la laal yàlla barke. allahumma amiin jëm kanam. amiin ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam. waaw ñu ngi nuyu ñëpp. waaw di la delloo kaddu gi. macha allah imam Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw macha allah ci nuyoo bi matala bi te ëmb lu bëree bëri ci fasaax ak ci lu ne xam naa imam bala ñuy dugg ci li nu fi indi rek maa ngi nuyu nag benn wóllëre. waaw muy sëñ Assane Jaxate xam naa miin nga ko. waaw yaakaar naa ci sa parents yi la bokk. waaw ci la bokk. imam Assane ku baax la. dëgg la. Assane ku baax la. alhamdulilah na nga ko doolee ñaanal bu baax. yàlla na ko yàlla dimbale.
waaw incha allah. yére bi ma sol nii sax di ko defee émission moo ko yëkkati jox dëgg la alhamdulilah te ji ci ngoon léegi rek laa jóge këram ñuy def émission mu yëkkati te bu lay jox du la jox benn wëris lay yëkkati jox dëgg la la alhamdulilah. dali ko ñaanal ku baax la ku dal la ku am diine la waaw alhamdulilah. waaw waaw Assane Diakhaté. yal na ko yàlla dimbali. allahumma amin yal na ko yàlla kowel. allahumma amin yëkkati ko ba ca kaw. amin ya rabbal alamin wane ko fa. amin te téye ko ci kaw. amin ya rabbal alamin barke alquran. allahumma amin yal na ko yàlla barkeel. allahumma amin yàlla may ko lu dul jeex. amin ya rabbal alamin fekk mu ngi dund yal na yàlla may ko lu dul jeex. amin ya rabbal alamin ñodde ay fanam. amin may ko barke may ko teraanga. allahumma amin musal ko. allahumma may amin ko wër ak dund. amin amin lépp lu mu sumb yàlla na sotti. amin ya rabbal alamin lépp lu mu sumb yàlla amin ya na sotti rabbal ànd ak nam. alamin masha allah amin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam masha allah imam xam naa kon ñu dugg ci li nu fi indi rek waaw incha allah. mooy émission bi dañuy wax ni yóbbaale naw turam muy diine xam sa diine pour xam diine rek ko tax a jóg dëgg la du pour politique dëgg la waxul ci jamono dëgg la waxul ci dara ci diine rek dëgg la alhamdulilah. te yéen a yoreen doona yonente bi dëgg la sallallahu alayhi wa sallam sallam ndax bi muy dem bàyyiwu fi alal déedéet. lim fi bàyyi daf wax ni ku may jottalil wala waaw. waaw balligu anni wala aaya. aha te yéen it ci ngeen di xëy ci ngeen di gont dëgg la yéen a ngi ci jàkka yi di def bayaanaat bu ngeen sëlmalee yéen a ngi dimbali jaam yi ba tax na ñu nekk nag ci weer wu tedd dëgg la weer wu màgg weer wu sell dëgg la. am na ñu ni xaw ma julli ci la ñëw am na ñu ko wax waaw ci la ñëw. kon am naa yaakaar ni kon weer yu màgg na dëgg la. waaw te dëgg dan te am na ñu ne xaw ma yàlla ni mu daan def façon jaamu yàlla yi sax bokkut ak ni mu def julli déedéet. ndax jaamu yàlla yi dafa yónni Jibril mu indi ko. julli nag dañ ko jëlee yonent bi yóbbu ko jox ko. allahu alayhi akbar salaatu wasalaam. mu ne ko yaa koy jël sil sa bopp waaw ñëwal jël si ko. ndax fooraayam. màggaayam. mu féetee ko jaamu yàlla yëpp. moom julli waaw moo féetee ko mbooram jaamu yàlla yi. yeneen dañ ko gën a jafe rek. aha aj màkk soo amul alal. waaw am kattan. am yoon bu am sécurité mënoo ko def. koor da ngay yendoo mar. yendoo xiif. tënk say bët. tënk say nopp. sa yaram yëpp nga tënk ko. allahu akbar mu gën a jafe. fekk jullee leen gën. azaka soo bayul. mu mat nisaab. wala nga denc alal. ren ba déwén. xawlu dugg ak yeneen charte. amul bor. nga koy door a génnee. jullit dina dund ba dee du ma sa génne azaka. ndax bayul commerceul dencul alal. nit mën na dund ba dee mosul dem Makka. wante ku dund. ba am juróom-ñaari at rek di nga julli. parce que yonent bi loolu la digle alayhi salaatu wasalaam. waaw ne digal leen seen doom yi ñu julli. suñ amee juróom-ñaari at. beneen xadis ne digal leen julli. suñ ràññee ndeyjoor ak càmmoñ. soo ko ne jox ma li ci càmmoñ mu xam ko ak ndeyjoor. digal ko julli. mooy na ngeen leen dóor. buñ amee fukki at julli wuñ. dóor leen ci ko julli waaw. allahu xadis bu wér la. waaw kon julli mooy sax lu ñu njëkk def ci yeneen jaamu yàlla yi. koor su ko xale di jéem. su dëgërul du ko mën. waaw kon julli. mooy jaamu yàlla boo xam ne moo tiim yëpp. moo topp ci ñaari baatu seede. allahu akbar yàlla fooral ko. waaw ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñëwal ci kaw asamaan yi. ma jox la ko. allahu ci kaw akbar asamaan yi ca kaw. la lañ ko joxe moo tax macha lañ ko allah joxee ca kaw. noonu la nekkee ci kaw moom tam. tiim jaamu yàlla yëpp. waaw moom moo gën ci jaamu yàlla yi. afdalul ibaadaat. ndeysaan waaw moo ci gën. imaam bu ma la déggee ci li nga leeral. nga ni ab jullit mën naa dund ba dee te du joxe asaka. waaw. parce que amu ko waaw bayul. dencul alal. amul dara. ndeysaan waaw amul sa 1000 francs bu mu denc. te du tee ak njullitam dina mat. waaw di wér. waaw mu nekk jullit kaamil. nga ni julliti mën na dund ba dugg ci biir suuf te du dem màkk. waaw amul te paas du ko wàññi dara ci kii. déedéet amul paas. wala wérul. wala yoon bi amul. jàpp sécurité amul sécurité. amul kóolute. demul màkk. du tey mu nekk. te julli moom. kon bu ma la déggee daa mel da nga ni obligatoire la ci jullit bi pour mu def ko. waaw farata la fardu ayni la. boo xam ne moom du ko wàcc mukk. waaw fekk mu ngi dund. bu feebaroon tam ba tëdd benn place. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko bu yàgg na nga julli. ni nga ko jekkoo. salli qaa'iman aw qaa'idan aw ala qadri imkaan. jullil fekk nga taxaw. wala nga toog. wala ni nga ko mënee. wala ni nga ko mënee. fekk nit daal mu ngi dese xelam. ràññee. waaw naaxul.
jinne dafay këfu julli. ko day julli day juñ ci ay bëtam waaw. jàng ci làmmiñam julli ni mu ko mënee julli daal su fi jógee oustaz ah. mooy nit ka dafa génn àdduna ñu suul ko wante bu dul loolu dafay julli laa ilaaha. wala waaw. yi nga xam ne day gaar ko jigéen waaw. su amee ngànt moom du julli ah boo amee ngàtt du julli. waaw jigéen su amee ngànt weer boobu muy gis ah. ñetti fan juróomi fan juróom-ñaari fan fukki fan ak juróom du julli après mu fay ko. après mu déedéet du ko fay ah. ñu laaj ko Aïcha radiyallahu anha ñu ne ko lu tax l'islam di leen digal soo leen amee ngàntu koor bu weer bi jeexee ngeen fay ko te julli doo leen ko fay mu ne nekk fa di lay te borom xam-xam la waaw. mokkal na ñaari junni xadis ak ñaar téeméer ak ñaar fukk jëlee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam Seydina Aïcha. waaw ñaari junni xadis ak ñaar téeméer ak fukki xadis mokkal na ko jëlee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam wante nekk fa di lay bi ko jigéen ñi laaje loolu dafa ne nii lañ ko yonent bi diggalee nii lañ ko defee alayhi salaatu laa wasalaam ilaaha illa. ndax lislam amul loom da ngeen ne lan moo tax lii aha. kon ñoom daal ah. dañ nekk di dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor su jotee ñu am ngànt du ñu woor juróomi fan fukki fan ak juróom su koor gi jeexee yonent bi ne leen fay leen seen bori koor yi ngeen amoon balaa weeru koor di ñëw ñu ne ko julli nag mën a julli bàyyi leen ko bàyyi leen ko. waaw kon laa jigéen ilaaha. su amee ngànt du julli wala mu am doom bees waaw. deret gi daggul du julli wante bu dul loolu julli moom gisuma foo xam ne wax nañ ne ngàntam nangam la nga toog ay fan julli wuloo yonent bi tëkku na sax koo xam ne dafa boole ñaari waxtu julli te amul benn ngànt déedéet waaye imaam. waaw nee na képp koo xam ne dajale nga ñaari waxtu julli ah. julli ko te amoo benn ngànt dikkal nga benn bunt ci buntu kabaa'ir allahu akbar. man jamaa bayna salaatayni bilaa uzrin faqad ata baaban min abwaabil kabaa'ir allahu akbar. kon loolu mooy yéexee benn julli beneen bi bañ fekkente ñoom ñaar nga boole leen julli ko te amoon benn ngànt bu dul topp te àddina. doo di nelaw nekk woon ci kuñ not loolu mooy ngànt yi gën a fës nga toog ne kon loolu tëkku na li ci def nga kabaa'ir imaam loolu nag mat na leeral ndax xam naa ni sama classe gi léeg-léeg ñu nekk ci fi ñuy liggéeyee. waaw duñ julli tisbaar. waaw duñ julli tàkkusaan timis ba géewee ñu bëgg ko këpp këpp. waaw xam naa di nga ci ñëw mais da nga ubbi woon benn entreprise bu ndaw. waaw boo xam ni dafa kii ndax da nga ni. waaw jàngalekat bi muy Seydina Mohamed nee na seen doom yi bu amee juróom-ñaari at na ngeen leen digal mu julli. waaw kon loolu responsabilité la bu war parent bi. dëgg la bu mag dëgg la dëgg ju wér am na doom waaw. mu juddu nga tudd ko ngénte ko kër yi tuddee ko tur bu rafet say àq yi nga ko amel la bokk tuddee nga ko tur boo xam ne ci say mbokk nga ko jëlee tuddee nga ko tur boo xam ne ci turu yàlla yi nga jël tuddee nga ko tur boo xam ne sa turu kilifa la ñu gën a bëri seen taaw ñu ngi ko tuddee seen baay seen yaay xale baa ngi raam yaa ngi koy dundal yaa ngi koy ñaanal ba bés mu am juróom-ñaari at li njëkk mooy nga jàppal ko jàpp jàngal ko nu muy jàppee mu xam ne day jàpp dëgg la. mu xam ne day jàpp su paree nga wax mu baatu seede bi mu mokkal ko su paree nga taxaw ne ko kaañu julli ànd ak moom julli suba tisbaar takkusaan timis gee Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu doomu Seydina Omar la daan na jàngal waa këram julli fekk sax am na ñu ne julli jotul mu xamal leen tisbaar ñeenti rakkaa la waaw. takkusaan ñeent jàngal leen julli comme waajur boobu nga xam ne dafa am doom di ko suuxat ci ñam muy lekk di naan fexe ay jikkoom rafet noonu la ko war a tàggatee ci julli fekk mu ngi am juróom-ñaari at juróom-ñetti at juróom-ñeenti at ba fukki at nga koy jàngal julli fexe mu koy julli ci waxtu bi ànd ak njàpp chance bu rëy la soo ko jàngalee sa doom mu mën jàpp ci yow la ko mënee julli ci yow la ko mënee heure bu jullee am nga ci julleem bi as tuut soo xam ne pourcentage yow yaa ko moom yaa ko moom. fekk yaa ngi dund ba fekk dundoo soo amee fukki at nag nga gis mu commencé bëgg di sàggane julli waaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na nga ko ci dóor na nga ko dóor ci julli dëgg la. waaw gisuma beneen jaamu yàlla gisuma ko ci koor mu wax ko déedéet. gisuma ci julli daal juróom-ñaari at
ndey ak bàyyi la war ñu defal ko seen doom dëgg la moo tax soo demee ci borom mazhab yi ràññeeku yi waaw ku mel ni limaam Malik surtout Abu Hanifata ponkal yooyu seen bàyyi dañoo teel a génn àdduna ñu ci gën a bëri seen yaay leen doon téye waaw ba ci buntu jàkk ji aha ne la demal nga julli fekk ñu ngi nekk xale yu ndaw seen yaay allahu akbar jigéen allahu yàgg akbar na teg doomam aha ci siraatal mustaqim aha yàlla kowel ko ci seen yaay yi ñoo leen doon téye waaw ne la demal góor ñaa ngi nee di julli demal nga julli mu lay fàttali laay jo ci sootu noor rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaat wa itaay zakati yaxaafuna yawman tatqal fi wal absaar danga sootu noor kon góor ñooñu yàlla tagg ci taxawal julli génne azaka fonk zikkar mooy julli rek ndeysaan tudd yàlla kon yaay am na yaay yoo xam ne waaw ñoo tàggat seen doom yi fekk seen bàyyi suul nañ leen bu dëgg yàgg la allahu akbar fukki at na nga dóor mais imam kay man li ma jaaxal est-ce que parents yi fi est-ce que am na jot goo xam ne wala est-ce que comme ni nga ko waxee nii ndax man su ma la déggee moom loolu obligatoire la ci parent bi loolu dafa war ba bu ko deful ëllëg yàlla mën na ko laaj est-ce que parents yi ñoo ngi toog sax ak seen doom yi laaj ndax doom ji mën ngaa jàpp wala ñu wan ko ni ko nii la ñu jàppee ndax man loolu moom musuma guma koo gis sinon xale bu ma ni sama papa moo ma jàngal wala sama yaay wax dëgg yàlla sama ba tégeegu ci sama nopp tégeegu ci bëriwul waaw dafa tumuranki oustaz ndax dafa mel dañ koy fàtte waaw wala nga gis koo xam ne dina julli waxtu yu juróom du lijjanti julli jabaram masalan wala doomam yi wante dafa war bés bu ne mu laaj leen ndax julli ngeen wala mu wakkil ko nit benn moo am mooy yow nga taxawee ko waaw wala nga ku ko taxawee ku ko taxawee dëgg la su nekkee yow sa tënku dafa dem ci doo yendoog say doom waaw nga jël benn oustaz fay ko muy jàngal xale yi jàpp julli alquran yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam ci jabaram bu tudd Xafsa amuloon jot pour jàngal ko dafa ko ko jàngal loolu waaw yonent bi def na alayhi salaatu wasalaam dafa wutal ko jàngal Seydina Xafsa jege woon am ñu ko jege woon te Seydina Xafsa am na ko doon jàngal kon loolu jàngale na ko bu yàgg mooy fexe sa doom yi xamee lislaam ci yow soo ko mën a taxawee ni ma la ko waxee léegi soo ko mënul farata la ci yow nga fexe ñu xam ko dëgg la waaw ko defee dañ jëm bakkaar bu rëy a rëy la bakkaar bu rëy ndax masuliya la waaw bu la yàlla di laaj bu la yàlla di laaj waaw njaboot ñu mën julli bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yàlla gëm lislaam gëm alquran lii waajur la war ci doomam yi waaw lislaam bi daal waaw lislaam moo tax yonent bi jàngale ko alayhi salaatu wasalaam ponk yu juróom jàng ko saxaaba yi ñoom ñu jàngal ko ñeneen jàngal ko ñeneen ponk yu juróom maanaam mooy ban ak ban mooy wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku ko wax mooy seedina ne yàlla mooy buur nga xam ne moom nañu war a jaamu ci dëgg jaamu ji di jërëm di jëriñ ñàkk jaamu di lor seedina ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko yónni ndawam la yonentam la lii ku ko wax moo xam da nga ko wax ci suba waaw gée da nga yeewu dugg nga ci lislaam ndax moom bu ñuy tuub sax moom ngay tuubee kon loolu mooy inscrit nit ci lislaam du ñu day yëkkati alalam joxe déedéet kenn doo yëkkati 15 bi gën a tuuti doo ko joxe boo ko waxee rek dugg nga ci lislaam dugg nga waaw boo ko waxee amul fay dara du fay danga koy wax dëggal ko ci sa xol sa làmmiñ tudd ko say cër nag door koo seede su ko defee dugg nga ci lislaam dëgg la ki ci amoon téeméeri at waaw ak yow mi ñëw tey yéen a yem kepp waaw day fexe rek nga topp ci lislaam bi boo paree nga taxaw julli waxtu yu juróom iqaami salaa mooy wax deuxième ponk mooy nga julli suba ñaari rakka nga julli tisbaar ñeenti rakka nga julli takkusaan ñeenti rakka julli timis ñetti rakka julli gee ñeenti rakka su nekkee nag da nga mel ni Moustapha Ndaw doon naa fi loo def dara juróomi julli yii mooy farata ci yow ndeysaan waaw juróomi julli yii mooy farata ci yow soo si yokkul wàññiwoo ci yaa ngi ci farata kenn mënu laa wax dara kenn mënu laa poñ dëgg la kenn mënu laa poñ wallaay waaw kon loolu mooy farata muy fukki rakka ak juróom-ñaar muy fukki rakka ak juróom-ñaar ci jour nga xam ne mooy obligatoire ci moom boo xam sax diggante
suba guddi ak guddi. bëccëg waaw juróom fukki rakk ak juróomi julli di fukki rakk ak juróom ñaar noonu la ko tam xadis waxee ne yàlla farataal ci yéen juróomi julli waaw ku ko julli yaa ngi ci kollëreem ku ko bàyyi nag du moyu nga ko mën na laa mugal soo si jógee nga woor weeru koor moo ci topp mooy troisième ba. nga génne azaka weeru koor ci bu weer bi teroo sart yi mët nekkoo ci tukki feebaruloo màggetoo ba nga xam ne kattan ñëw ne mënatuloo woor jigéen la amul doom ci bëccëgu koor amul ngànt kon ñii ñooy ñi nga xam ne dañuy woor xam ne ñeen yenn borom xam ne dinañ ci boole ko am ne dafay woor atte du am lu mu dogee dana xam ne yeneen atte yu sori la waaw wante juróom yi mën a tënkal moom nga ciy génne kuy tukki du woor fekk tam mu sóobu ci tukki bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dog ci tukki dafa dugg ba ci biir tukki bi ci digg bëccëg mu door a dog waaw loolu saxaaba yëpp di ko gis waaw borom jaami mu ngi koy nettali xuttu bi mu ngi koy nettali ci jaami ahkaamul quran moo ci biir tukki lay dog wante du ne suba damay tukki rek nga dog koor gi nga génnee azaka waaw su nekkee da nga béy te am nisaab waaw juróom benni barigo di nga génnee su nekkee yow rek yaa béy roose sa tool asamaan bokk ci fukkeel bi da nga koy xaaj ñaar joxe benn bi su nekkee asamaan rek moo taw fukkeel bi ngay génne waaw fekk tam mu mat nisaab wala nit denc alal nga seet fu or bi toll am na ñu koy mandaxe ci 400 000 waaw jamono bi nag xawma fu mu toll ndax or bi dafa yéeg day yéeg waaw day yéeg dafa wàcc yéeg moom na yaakaar naa xaw na rubu dinaar xamatuma nisaab bi waaw rubu dinaar xamatuma nisaab bi nu mu toll daay man tam dañ koy laaj ñi nga xam ne moom mooy seen ñoo ciy liggéey fasalu ahla zikri kuntum laa ta'lamuun dëgg la wallaay ndeysaan leen or bi fan la toll boo amee loolu ci alal denc ko te mu mat at nga génnee nisaab waaw 2,5 ci génne jox ko miskin juróom-ñett ci alxuraan tuddoon bi ci mujj nga xam ne tam mooy aj benn yoon ci dund la nekk farata nit ki wér am paas bu am lu mu bàyyi këram fay ay borom dem Makka waaw loolu mooy ponki lislaam yi waaw loolu mooy ponk lislaam juróom yonente ne bu ne islaamu ala xamsin jamil moom mooy yi ma la wax kon diine islam ji ngay déggal ñoo diine islam juróomi ponk yi ñoo ko téye moom la ki jëfandikoo waaw juróom yooyu la waaw loolu mooy lislaam julli moo ci gën a fort waaw mais julli bi sànq da nga wax ni juróomi waxtu la est-ce que amul dara loo xam ne jàpp nga ni mën naa remplacer julli yi wala kenn koo xam ne jàpp nga ne mën na la koo gàddul déedéet oustaz julli amul lu ko mën a remplacer déedéet julli dara mënu ko remplacer julli yaa taxaw rek jëf ko yow yaa koy defal sa bopp fardu ay ni la waaw keneen mënu laa julli waaw fardu ay ni mooy leen ci olof ndax am na ñoo xam ne ñi mel ni man déggunu arab mooy farataay jëmm ju nekk waaw moo koy defal boppam allahu akbar ni lekk rek xam nga lekk nit ki waaw bu tëlee ba mënul lekk dañuy fexe xol ko waaw waaye nit du lekk rek pour naan lekkaale naa la dëgg la loolu mooy farataay jëmm dëgg la mooy nit ki su lekkul feebar docteur dañuy fexe pour sax ay raakol di ko jox nekk xol ko bëgg mu dundaat ba ca kanam julli noonu la mel farata yi ma la wax ni ku ne yaa koy defal sa bopp boo ko tëlee ñu xam ne nag tëlee nga mu ngi mel nit bu tëdd benn place feebar dina julli nag waaw wante su ko mënul dina dem bay julli te sax du jàpp du tiim parce que lott na ci mënu ko farataay jëmm la kenn mënu ko wàcceel kenn ku la ko dig ne da ko wàcceel tàbbiloo na la ci yéefar waaw ku ne bàyyil julli alxuraan ba aqimu salaata wa atu zakat farata la taxawal leen julli génne azaka kenn jóge fee ñëw ne la bul julli bàyyi ko man maa la ko gàddul yéen ñaar ñëpp tàbbi ngeen ci yéefar bata ngeen tuub waaw loolu day yóbbu nit ci kufru mooy bàyyi loo xam ne farata la rawatina julli julli ko ko bàyyi yéefar nga tim ne li dox suñ diggante yéefar yi waaw mooy bàyyi julli wallaay ndeysaan mooy bàyyi julli kenn du wàcc kenn waaw maa daama xayan fekk yaa ngi dund da nga koy def waaw du la wàcc waaw julli du la wàcc macha allah imam du la wàcc waaw da nga wax loolu rek sama xel dem ci
dafa mel ni aaya alquran waaw boo xam ne même ñi nekk safara bi leen laajee dan ñu parce que daawuñu julli waaw ma salakakum fii saqara lam naku minal musallin aha naku nutil miskin wallaay ndeysaan kunna naxul maal xaaj xatta atana yaqi ndeysaan yaa ngi ko jàng surtout yaa ngi mudassir anzir xam nga lu leen dugal ci saqar wax nañ ne ñi nekk safara sax dañ ko ragal ndax dafa tàng mbugal ma dafa tar saqar amin wal iyaazu billah foofu dafa am safar dafa am ay barab yoo xam ne ñi nekk safar sax bëgguñu yóbbu leen fa waaw saqar googu ci la bokk waaw ndax biñ leen lu tax ngi ñu indi leen fii liñ njëkk wax mooy daanuñ julli daanuñ joxe ñam leel miskin koo xam ne woon ne ñun ñoo ko ëppale daan ñu ko jox benn tibb ceeb donc moom lay ndeysaan dañ nekkoon di xuus rek ànd ak waaye xuus yi waaw caaxaan yi rek kii nangam waaw ba kii ba mu ko jàpp ko seen bëri yi ñu ngi ci bëri yi ñu ngi ci yu kenn xamul di wax rek loolu alxuraan dafa koy tere di xuus ci loo xam ne du la yóbbul fenn amul njëriñ waaw tuubuloo waaw kon bàyyi julli dafay tax nga dem saxar allahu akbar nga demaat ci beneen barab ci alxuraan waaw ñu ne pencam yàlla yàlla dana def jàkk espèce su jàkk waaw yàlla moom xam ne dara tëwu ko ñëw leen julli waaw foofu nag dañuy wax ne ñi daanu julli mbooloo duñ ko mën moo ci sootu nuun mu ne ñëw leen ngeen julli woo daan lañ leen woo ci julli waxum saalimoon waaw ndeysaan daanuñu loolu man ndeysaan ñu ngi wér dara jotu leen duñ ñëw ci jullikaay bi tax na ila sujjóot di ndeysaan fala seti oon xaasi am suñu tassi la waxal kaan yu ila sujjóot waxum saalimoon man ndeysaan wallaay ndeysaan laay ju yéeme laay ju yéeme ngi noonu waaw yàlla nag bu defee jàkk jooju nee na yax bii nga xam ne xale suy dox yax bi mooy soppeek ba mu mën dox yàlla daf fay bloqué duñ ci mën dara mën a sëgg wallaay ndeysaan mën a sëgg ndeysaan waaw kon julli sa julli foor na julli fooraay boo xam ne képp ku yàlla may boo déggee nodd sawar ci julli na nga xam ne àdduna li ci biiram kenn ëppalewu la ko képp koo xam ne boo déggee julli moo xam waxtu fajar la asalaatu xayru mina nawmi moo xam diggi bëccëg la tisbaar waxtu bu mu mën a doon nga bàyyi li nga doon def dem jàpp julli yow ku la boole ci julliti yaa ngi ca digg ba ku la ci jéem a ne nii yaa ngi ca digg ba kenn mënulu la dara waaw ndax julli waaw yàlla daf koy seede ci àdduna ak ci àllaaxira yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne jullit moom su génnee àdduna li ñuy njëkk a xool ci moom mooy jullee mi juróom ñu ne mu ne waaw jullee mi juróom la ñuy xool su mëtee rukkoo yi mët sabal yi mët njàppali baaxoon na def na ko ci teey ak bakkanam mu ne ñu xool yëpp mu baax duñ xool yeneen yi aljana mooy këram bu julli gi waaw bu julli baaxee faratay allahu akbar su faratay amee jafe-jafe waaw ñu xool nawaafil yi dafa daan naafila ñaari rakka njëkk tisbaar ñaari rakka ginnaaw timis fukki rakka yooyu Abdullah ibn Omar jàngale woon jële ko ci alayhi salaatu wasalaam waaw daan def ñaari rakka fajar shafa ak witr terewul sax guddi gi mu def tuuti taraaweex xiyaamu leyli jóg ci guddi julli ñeenti rakka juróom-ñaari rakka juróom-ñeenti rakka su farata yi amee jafe-jafe ñu dem xool rakka yooyu mu mëtal farata yi aljana nekk këram duñ xool koor duñ xool aj Makka maam kon dëgg-dëgg julli am na doole julli dafa diis ci balance dafa diis ci balance ci àdduna ak ci àllaaxira waaw alxuraan li mu ci wax waaw alxuraan nee na kuy julli texe ñeen na ñiy julli bi mu ko waxee qad aflaxal mu'minuun ñu njëkk julli allazina ala salaatihim xaashi'uun waaw door a indi anillaahi mu'riduun wa zakaati faa'iluun li furujihim xaafizuun wante li njëkk waaw balaa muy wax génne azaka fegu ci pëy yooyu yëpp julli la njëkk a wax waaw kon daal daa imun julli mooy nekk première waaw wax na ko ay yoon ci alquran waaw allazina ala salaatihim daa'imuun waaw moom ngay jàng ci suurati Maarij kon tagg na leen wax ne ñiy julli daal dañ leen di teral ci àdduna buñ deewee aljana mooy sëkkoon macha allah fi jannaatin mukramuun macha allah imam li may dellu si waat tuuti rek xam naa ni di nga ñëw ci julli parce que incha allah am na ci ñi koy sànq fa xalfa min ba'dihim xalfan boobu di nga ni ko gën a leeral waaw mais daa am point bu may bañ mu raw ma waaw ndax ci sa biir wax bi nga nee kilifa bu nekk ci biir këram moo war a jàngal njabootam waaw jàpp ak julli waaw
bu ne njaboot nag doom ca la soxna ca la. waaw sët waaw. ñi nga njabootee ñëpp. waaw foofu koy li ma doon laaj. ndax kilifa gi moom bu fekkentee ni moom mi ngi julli rek. mais toppatoowul njaboot gi ak doom yi est-ce que moom julleem googu sax dina am njariñ est-ce que yàlla dina ko nangu. xam nga dafa am ci lislaam loo xam ne. yow soo ko defee ci beru. sànni ñeneen ñi. yàlla daf la koy laaj. yàlla daf la koy laaj. dañuy nekk li nett li ne pencab yàlla. waxuma sax sori na. am te jamono Seydina Omar. benn waaye ñëw na. joteeg baayam. joteeg baayam ba xaw na tànc ko. baa ji ñëw kalaame ko ci Seydina Omar. xam na kenn ku ne xam na ne. moom dafa ku taroon la. dafa daan taral ci àtte sax. ñu woo leen wante nag ku mandu la. moom Seydina Omar waaw Seydina Omar ku mandu la. déedéet sax dafa tàng. saxaaba yëpp moo ci gën a tàng. yonent bi sax wax na ko ne Omar moo gën a tàng ci saxaabaam yi. ñeenti ñi. Seydina Abubakar moo ci ëpp yërmande. kee moo gën a tànn kee ku tabe la. waaw kee Seydina Ali borom xam-xam lañ ko seedal. kon moom ku yëngatu woon la. Seydina Omar. jullit sax dañ ko ragaloon. am na Ibnu Abbas radiyallahu anhu. am na yoo xam ne dugg ci woon. te fekk njuumte la ci diggante Seydina Omar. ñu ne lu tax waxoo ko mu ne comme dafa amoon xayba. man tam ma wekk ko rek dafa amoon wegeel ma wekk ko noonu la ko waxee ma ne ko amoon wegeel la. moo tax dugg ma moom ci ay détails. bi baay ji ñëwee ak doom ji. kalaamante. ñu ne doom ji tax nga tànc sa baay dal ci kawam. mu ne tur bi ma tuddee du tur bu baax. tur bi li muy firi ci olof mooy gunóor espèce yow. mooy gunóor waaw. gunóor espèce gunóor la ko tuddee. mu ne bi ma màggee mosuma jàngal diine. xaw ma ci lislaam dara. moo tax ma tànc ko. dal ci kawam xam ne. amel na ma àq yu ma joxul. waaw naa dina ko wax nga dëgg. kon loolu ci comme ci àdduna la amee. rawatina kon ci àllaaxira. àllaaxira dañuy gis koo xam ne dafa daan julli këram. waaw tàmbali ko fajar. ba xiyaamu léegi sa 4 heures du matin dana fekk mu jóg di naafi la. wante du yee njabootam. du ci sonn. seen normal mii mën a doon wax dafa daan yee njabootam rawatina weeru koor. fan yu mujj yi. dafa daan wax ne ñëpp jóg leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne. nit tëdd ak jabaram jóg ci guddi. yee ko mu bañ a jóg mu jël ndox tuuti wis ko ba mu jóg. kon loolu mooy kon yaa ngi koy obligé. waaw walaay wis ko wala jabar yeewu ne borom këram sa sëriñ bi doo jóg jógal ñu naafi la. mu bañ a jóg mu jël wis ndox ko. ndox wis ko pour mu jóg. ñu bokk jaamu yàlla. kon loolu yàllaa ngi wane ne ak yéen itam ne. dafa jaadu. nga yee sa waa kër. ñu ne nit dana ñëw pencab yàlla. am ay koor ay julli naafila ay saraxi jaamu yàlla farate ak ay naafila. mu dugg aljanna ba benn tànkam mu ngi biir aljanna. njabootam gi ne yàlla. woo yàlla ci mànduteem. ne ko kii moo doon suñu kilifa. mësuñoo xiir ci julli. yàlla ne kon na taxaw. waqifuuhum innahum mas'uuluun. allahu akbar saafaati safan. yàlla ne kon taxawal leen. nañ taxaw gaaw te yàlla. amul ñaari wax. wante fekk waa ji moo ko teg boppam. yow da nga daan julli fajar. bàyyi sa jabar nelaw. léegi sa ñemewoo ko yee. wala say doom am na sa doom boo xam ne ak xëj na wërsëgam yaatu na. moom moo joxe dépense ñemetoo ko yee. yooyu yëpp nga war a jël teg ko fële. yee sa jabar ni ko jógal. na jar sax nga defanteeg moom wax ju ñagas. sa doom tam nga ne ko jógal. waaw man sant ma la julli. farataal mu ko yow yàlla moo la ko sant. wallaay ndeysaan mu jóg julli. boo ko waxee ñaari yoon ñetti yoon. di ngeen bokk julli yéen ñaar. seen kër naat. bu yàggee ngeen miin ko. xale yi sax dañuy toppandoo julli. waaw. pour ça bul fàtte ne xale. ku mën a toppandoor la. waaw su nekkee diggante ndey ak baay buy julli. wala kër maamam ñuy julli. kër gu ñuy jàng alxuraan. nga gis léegi tey mu commencé allahu akbar. asalaamaaleykum dëgg la mooy nekk fowam. wallaay waaw. si ñeneen di fowee. moom allahu akbar lay fowee. fekk ñu ne xale ba am ñetti at. ñeenti at. wallaay parce que loolu la gis kër gi. ñu làgg ci. kër gi ci loolu lañ làggi. wante njuumte lu mag la. waaw. kilifa nekk ci néegam. di jàpp di julli. di kurusam jàngi salaatu ala nabi. njaboot gi nekk fee. jotewu leen daal imaam loolu moo bari nag. waaw moo bëri. moo bari ci kilifa yu bari daal seen bopp rek. seen bopp rek. duñ ñemee njaboot gi xuma dañ leen dul ñemee. xuma daal waaw loolu yëpp am na ci ragal leen. wala xamoo ne. dañ la koy laaj. alxuraan yonent bi wax na ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen. waaw ku ne dañ ko laaj lim sàmmoon. njaboot gi muy premier sàmm.
kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ndeysaan ndeysaan mu door a tas xadis bi ci njiit. waaw imaam sax dañ ne ko tudd imaam boobu nag mooy njiit bi nga xam ne mu ngi ci kër gi. mu ngi ci bureau bi mu ngi feneen. njiit. mooy nit ki nga xam ne. moo gën a war a su tëddee du nelaw. ndax mu njiit kilifa la waaw njiit. mais imaam loolu ñëpp da ko bëgg fi ne nit ñi jiite nekk ci kanam rek leen bëgg. waaw muy ba ci jàkka yi fi ne nit ñi nekk ci kanam das koy jëkkante di ci buuxante. waaw am nañu xamuñ njiit. dañ xamul lan mooy njiit. waaw dañ xamul lan mooy njiit. njiit mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne boo leen xamoon li ma xam. di ngeen jooy lu bëri. ree tuuti. waaw njiit lekk lu neex. naan lu neex. tëdd nelaw. du njiit. njiit mooy kuy jàq guddi ak bëccëg. ndax matal naa. waaw ndax matal naa dëgg la. waaw xataa dégg naa yonent bi yàgg na ko jooytu. waaw dégg naa da ko daan laaj saa su ne. ndax matal naa waaw ndax. moo tax ajam bu mujj. daf ko seddaloo yàlla. bi mu ajee ba ajam jeex. xam na ne déwén du ko fi fekk. waaw. mu ne yàlla seddal ne matal naa. wallaay seddal fashat. dëgg la xal ballaftu. waaw fashat. wallaay seddaloo boromam ne moom mission bi ñu ko yàlla dénkoon. matal na ko matal na ko soo te njiit du kuy nelaw dafa neex dafa nooy maa ko sañ. du njiit de. waaw njiit mooy kuy jaaxle. su ko yàlla laajee lim ko dénkoon. waaw ndax dina ko soo te ndax matal na kooku mooy njiit. imaam loolu mat na leeral. waaw kooku njiit. est-ce que xam nga nit ñi dañ koy jëkkante ci jàkka yi. dañ koy njëkkante xamuñ. dañ koy jëkkante dañ koy xëccoo. dañ koy xëccoo dañ ci siisanteet. waaw dëgg la dëgg la. mais xam naa ni ñi koy jëkkante mel na ni xamuñu ko. xamuñu responsabilité ba. déedéet. wala doonuñu ko daal. déedéet xamuñu ko lañ xamul ne. bu nekkee jàkka la. fa la sax gën a garaawee ndax ci diine la. diine. waaw moo gën a diis lu dul diine. ndax yow yaa ngi jiite ay nit. waaw. xam-xam bi. war na fa nekk. tàmbale ko ci première xam-xam ci jiit. waaw ci jàkk mooy alquranul karim. war nga am loo ci jàng. tem aw yoon. beneen bi mooy war nga am aw yoo jikkowoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi daan taxaw ci sàpp bu njëkk bi. waxuma ne daf leen daan tànn de. dafa leen nekk ay borom xam-xam. ak ñu am xel. parce que ni sax dana am xam-xam. waaw te yeewam demeewul noonu. waaw moo tax ñuy tere. réewu taax ku jóge kaw di ko jiite yaa ngi ko jàng ci Ibn Ashir. ba si borom kër sax. bu gan ñoo rek jiite. loolu ci ndigalam. na jiite këram. parce que moo ci gën a yey. waaw benn waaye mën na jóge fee. gën ko foor ñoo jiite. këram yëngatu. waaw moo tax dañ koy tere. kon yonent bi sàppeem boobu sallallahu alayhi wa sallam sàppe bu njëkk bi. dafa daan fexe. ñi fa taxaw mu mel ni ku Muaz bun Jabal. ku mel ni Ousmane bun Affan. Zeyd bun Saabit. ponkal yooyu. waaw Abu Darda. Abu Ayub al Ansari. ñoo xam ne alxuraan. dañ ko peegoon jekko bu baax wallaay ndeysaan waaw non jekko alxuraan. jekko woon. ñi ma la tuddal. ay ponkal lañ. su ko defee bu ñu fa taxawee. imaam mën na jàng ba mu yàgg mu gàgg. ci ko. mën na gàng ba ruggee. mën na juum. allahu akbar mën na jullee ba mu yàgg. génn. dugal keneen. waaw. nga xam ne imaam boobu ci ñi yéene ci la bokk day mottali julli bi. léegi xam-xam boobu noonu nga xam ne yow imaam julli na suba. allahu akbar bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wala daalin iza jaa nasrullahi. ñaari rakkaam mu jóg rek génn dugal la. waaw war nga xam nan ngay def. wallaay ndeysaan. bu nekkoon dafa doon jàng ci suuf. nga xam ne yow da nga war a baamtu fàttali kitaab ndax xamoo ndax matal na ko. matal wallaay ndeysaan nekkee ci kaw moom sax amul jafe-jafe. allahu akbar ñu taxaw noonu ku koy xëccoo. mokkaloo ko. miinoo ko. xamoo ko. wallaay ndeysaan réere nga ko. wallaay ndeysaan mooy ba mu deral la gàllaaj ngi exemple dañuy def gàllaaj sax ci jàkk yi. bu ko jiite. wallaay ku fa ndeysaan taxaw doo ko fekkee. yëpp mooy xamuñ njiit kenn du ko xëccoo. dëgg rawatina imaamatu. mais imaam loolu yéen ñi imaam nag yéen war ngeen koy leeral ci jàkka ji pour wane ni sàppe bi ci kanam ak ñi sës imaam. ñii la war a doon. ñu ni même nit ku dikk da ngaa war a taxaw ci kanam. dëgg la ñett ñii sës ci imaam moom ba ñeent. waaw kooku moom bépp imaam ba sax julli juróom wala benn julli bu ne suba si wala geewee war nga ko mën a leeral. waaw ni du pour siisante du pour dara. parce que imaam mën a dem ba ci biir di tari gàgg. koo xam ne wóoluwu sa bopp pour mën koo gàgganti wuro nekk ci trois yi ci kanam. déedéet wutal mën na am.
waaw wutal mën na am. ku wóoluwul sa bopp it buñ la làmbee munoo dem nooy def. waaw day jafe lool sax. waaw wala imaam juum. ci ay rukkoo. waaw wala sujjóot. julli bi jaxasoo. doo xam loo koy wax. doo ko mën a dimbali. waaw doo xam da nga war a wax. wala da nga sàbbaal bi ndax sàbbaal tam. mën nañ sàbbaal imaam ci julli. waaw ba pare du xam sax lu muy def. nga xam yow juróomi baat yi ñu la mayoon. waaw nan nga koy waxee. julli bi yéwén. dëgg la allahu akbar ci xam-xam lay doon. wallaay wante xamal li tax oustaz jàkk yi. léegi da ngay bëgg a màndu. ba doo dugg ci yenn yi. ndax da ngay gis ñoo xam ne benn groupe bu fa nekk. ñoom ñooy nekk ànd. mënuñ kenn ci jàkk ji. te ñoom dañu ba ci ñaaw jikko. dañuy xëccoo ba ci ñaaw jikko. su ko defee nag ki nga xam ne nag xëccoo jaralu ko. dañ koy wàccee waaw buñ caŋee nag. foog ñu woo ki nga xam ne taalibe la waaw nga bàyyi leen bañ càng xam nga buñ cangee ba sën. waaw gis ne yow fii. ndeysaan mënuñ ci dara. dañ la woo dëgg la walaay ndeysaan walaay ndeysaan. waaw dañuy xëccoo. waaw dañuy xëccoo mais day jaadu nag ki xam. waaw toujours. waaw bu demee ci kanam rek mu leeral. leeral toujours wane ni jàkka nii la war a kii. war a doxee ndax wax dëgg yàlla xëccoo ci politique la war a am. wala ci yenn mais lu toll ni jàkka. daal warul am. kit waaw déedéet ku koy xëccoo. waaw laa amoo cër ci yàlla. waaw dëgg la walaay ku koy xëccoo amoo cër ci yàlla. ku koy xëccoo. amoo cër ci sa borom. waaw yàlla. walaay wala tanaazaw wala alxuraan wax. walaay waaw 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 bu ngeen xëccoo waaye. fatal salo da ngeen di échec. walaay ndeysaan échec. soo parce que li gën mooy. ñi tànn imaam yi. waaw nekk ay borom xam-xam. dëgg la. tànn te duñ def par parlo. waaw imaam ay borom yi xam-xam koy tànn mais famille du ko tànn askan du ko tànn amul naa ñëw jiitu ci koñ bi. déedéet ay borom yi xam-xam ñooy tànn imaam. ay borom xam-xam. waaw est-ce que nag ñun loolu de suñu problème ñuy tànn imaam doonul borom xam-xam yi. imaam xam nga li gën a bëri mooy gis koo xam ne. dafa liggéey ci français bi. waaw anglais bi. bitim réew la nekkoon. waaw retraité door a ñëw ci jàkk ji. ñëw ci jàkk ji am na juróom benn fukki at. waaw su ñëwee nag. ñaare day am wërsëg. léegi nag bu ko defee. mun na ger. waaw léegi mu sëlmal di joxe ay 1000 francs ki 2000. waaw ndeysaan. boo ko toppee nag. doo ko wax dëgg. muy dogal ci jàkk ji. dëgg la. waaw loolu dafa am. waaw nag taalib bi am ful la. ne ko album bu ci dara l'islam ci xam-xam lay doxee. ci xam-xam lay doxee dëgg la waaw am ci xam-xam la ay texte la de. waaw ay texte la. waaw du ay xalaat ak ay daraja. ay texte la. wante buñ cangee. dinañ woo ki xam. waaw muy metti xam-xam. walaay ndeysaan walaay ndeysaan buñ cangee. dinañ dem laaj benn borom xam-xam ma ne dama doon julli. juum ci lii. wala fan yee jamono ci ginnaaw. maa ngi gis benn xale buy laaj. bokk naa sax ci doon laaj. mu ne dafa am kuñ takk jigéen buñ takk. jëkkër jaa ngi Amérique. takk ko. ni mu ko takkee jotewuñ. jotuñ jotee. dara weetuñu. waaw. maanaam seen consommé wuñ seen mariage ni ñu koy waxee. loolu ñoom miin nañ kàddu yooyu. jëkkër ji gaañu. léegi nag ki ko takk si woon. ñoo ne ko sa jëkkër de tàgge ko jëkkër ji ne ko jëkkër ji de gaañu na. wante yow mi nga xam ne bi mu la takkee. mutul sax fukki fan yàggul. maanaam diir bu gàtt la. jotewu leen dara. ndaw si gëm loolu. waaw parce que moom yàgg mu woo benn magam. bu nekk amee ba ne ko loolu est-ce que noonu la. mu laaj ñetti nit. man bokk naa ci ñim laaj. mu ne ma sama jarbaat daal dañ ko maye. sama rakk dañ ko may jëkkër Amérique. mu takk ko. wante jotuñ weet. mu génn àdduna. kooku luy atteem. ma ne ko borom jawahirul iklil. nee na al mawtu kat duxuli. kooku dina tënj. wallaay waaw. parce que mu laaj ko keneen. laaj ko sama rakk am na sama rakk moo bokk ndey ak baay mu laaj ko. kooku wax ko li ma ko wax. mu laaj ko beneen taalibe. kooku wax leen. kon kenn ki nga xam ne moo ñëwoon takk si. affaire jabar xamu ci dara. wallaay waaw. xoolal ñett yi nga xam ne tànn nañ ci xam-xam. yër nañ tuuti. liñ ko wax yëpp benn te ñoom ñett ñooñu kenn yëgoo. wallaay ndeysaan waaw pour wane xam-xam moo tax nag buñ cangee. dinañ laaj xam-xam. buñ cangee. wallaay parce que am na ñoo xam ne dañ xam ne. xam-xam bi am na ñu ko jàng am na ñoom dañ ko foraat am ñoo xamuñu ci dara. nee na jàkki nag boo si tase ñoo xam ne dañoo yeewu rek. waaw wala moo bari. waaw moo bari. xam-xam ci la bokk wallaay ndeysaan. xam-xam ci la bokk. te imaam man li nga wax nangu naa ko li nga ni am na ci ñoo xam ni jaral na leen gàllaaj. waaw lii jar na ko def nañ ko. am na ñoo xam dañ koy def pour la nekk ci kanam. nekk ci kanam. am na ñoo xam kenn du nekk seen kanam. waaw imaam am na loo xam ni man maa ko dund waxuma dañ ma ko nettali. dëgg la
dëgg la walaay xadara naa ci jàkka ñu pare ñu am ku ma joxoon ñu ma tëjal mënumaa tëj waaw gisoo waaw. te xam na koo xam ne yàgg nga tëj wasifa wasifa. man mënumaa dem ñaanu lu ko sëg ñetti baat laa wax mu bolaki mënumaa dem ñu yokkal ma mënumaa dem waaw waaw. moom mujj daal di fetaxu daal ni vas ni ko continuer waaw, dem. wallahi la loolu maa ko dund waaw, day am. ñu pare ma commencé sama tëj ba sa haasi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulallahi dem. mënumaa dem waaw dëgg la day am. mu tegal ma jësala wax naa muy munu mu teg mënumaa dem waaw day am dañ lay bloqué. waaw na te c'est comme ça wallahi la si imam am na ñoo xam kenn du nekk ci seen kanam loolu moom dafa am ci nit ñi. mais imam loolu du diine nag du diine waaw xam nga ñoom ñëpp li ñuy gàllankoor. ah dañuy gàllankoor yonent yàlla yi soo gisee alxuraan di wax yonent yi. ah li ñuy wax bu mu leen jaaxal. mhm waaye dañ ko xawluhum. mhm bu mu def tiis ci sa xol bi seen wax yi. aha mooy duñ ay nit yu am valeur ci seen borom. waaw waaw ñoom ñu ngi ci ay def rek. waaw def dindi. foo ne ñoom ñooy def ñoom ñooy dindi. waaw fekk waaw xam nga demeewul noonu. déedéet waaw demeewul noonu. aha nit dafay fexe xam dara ci diine. xam julli. mhm ay atteem. waaw koor ay atteem. mhm sëy bi ma la xam nga kooku. waaw jaxase na ndaw sax. wallaay wallaay waaw ndaw si mujj sax moom la gëmoon. dëgg waaw waaw moo ko ci génne. moo ko ne demal nga. oui li ñu da wax ngay ci sa tëj nii jëkkër nga wallaay def ko. waaw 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 parce que ngay tëj kii xamul dara. déedéet xamul wallaay diine. ndeysaan aha leen lu mel ni ki jàkk. aha taalibe ñëw. Mm. jàng alxuraan am ay téeréem. xam ci dara. mm xam ci naxu dara. mhm yow nga dem jàng français ak anglais ba soxol sedd liggéey si lekk si ah ganaar. ah ñëw ci jàkk ji nag bëgg ko. bëgg ko wallaay moom mooy wallaay des gannaaw yow yaa jiite. aha loolu kenn mësu ko gis. déedéet déedéet bu la fekkoon yow ci fi nga nekkoon. dafay toore di la déglu. mhm yow bi nga ñëwee nag ci li nga xam moom moo la ci mën. ah nga bëgg ko cee jiite. wallaay wallaay ndeysaan sotti. wallaay ndeysaan du sotti xam atte yi ci la bokk. dëgg la buñ la ko laajee. waaw suñ la ko laajee tam nga xam ne. mhm ah man de su ma doon julli juum ci nangam. ah nii laa koy defaree. mhm su ma jiitee nit ñi. nii laay defaree. xam nga. mais imam est-ce que dinay jaadoot yow fi ne imam jiite te nam def du ni ngeen seetaan ci rek maanu ci est-ce que looloo nag it loolu xam nga loolu du mbir. waaw loolu tam pour du ci mbir. nit normalement bu jumee comme que diine la daa war a defaru wala defar. c'est normal ñu ne ko ni nga ko julli gi ni nga ko réparé du nii waaw du waaye du même juum. boo nekkat sama yoon du ci nekk da nga ciy wax. da nga ci am bakkaar. waaw su nekkee juum nañ ci julli. mhm waroon def qabla salaam. mhm def ba'da salaam. aha dag nañ koy wax. aha ah julli bi juum nañ ci nangam. mhm wante ni ñu ko defaree dañoo juum. mhm mhm boo gis si Ndeysaan. déggee dara. boo déggee ndeysaan dara sa tët tët nga wax man julli naa ci jàkk naa fi la koor. aha imaam bi juum. ne amul sujjóot amul dara. ma ne ko ankay. waaw waaw wallaay dama ko dee am na kenn bi may gis ma koy dee xam na ne. aha dama koy naa ankay def ma ne ko am na. waaw waaw juum. aha dañoo juum de. waaw def na dañ ko war a defaree nangam. mhm waaw da nga koy boo ndeysaan dañ ci ndeysaan am bàkkaar. wallaay ndeysaan dañ ci am bàkkaar. dëgg la diine sa ji tët tët kenn moomu ko. aha yàlla moo ko wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. aha jàngale ko. mu am ay atte. am ay nusuus. ay texte. aha texte yooyu nag. ah soo ne bon da ngay def nii ci texte yàlla yi. waaw mën na indi xalakande ci nit. mhm waaw mën na indi xalakande ci nit. dëgg la waaw ba jamono Seydina Omar. ah jamono saxaaba yu mag yooyu. mhm daan nga gis saxaaba juum ci miraas. mhm du juumte. dafa am koo xam ne dafa fekkee miraas bu yonent bi sali alayhi salaatu wasalaam. mhm am cëri nu mu ko séddalee. mhm comme ne Abubakar Siddiq ñëw. séddale cëru maamam nu mu ko doxalee. mhm benn saxaaba taxaw ne ko ah man de yonent bi gisuma mu def lii mu ne ko am nga ci seede mu ne ko waaw. mhm mu deltu gannaaw. ndeysaan ñoo ñoo ragal yàlla Seydina Omar. aha radiyallahu anhu. dugg na ci masjid bi ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci ko minbar. mhm ne bëgg rek la canu sëy. mhm ne léegi rubu dinaar kenn dootu ko paase. mooy ñeent ak tranche bi siiw rek. mhm ñeent ak tranche mooy 15000. mhm 20000 ñu may la jabar. waaw bëggoon ñeent rek tranche. saxaaba yi yem fekk heure bu Medina Munawwar mu ngi naat. mhm saxaaba yaa ngi takk jabar. mhm di may seen jabar yi can yu mag. mhm xëj na am na ñu ko amul mu ne day limité can. mhm mu ne léegi kenn dootul paase rubu dinaar. mhm ci ko minbar waaw benn jigéen moo foto su ne nii. mhm mu ne ko da nga bëgg wax mu ne ko waxal mu ne ko Seydina Omar. mhm yaa amiral muminin da ñuy xañ lu ñu yàlla may. mhm mu ne ko lu leen yàlla may. mhm mu ne ko ñun yàlla xintaar la ñu may. xintaar la wallaay surtout ndeysaan nisaa. aha aha mu ne Omar juum na. ndaw si wax na dëgg.
laa ilaha illallah. ko Omar juum na ak jamono ni mu nekk kilifa. waaw kilifa bu mag. nga xam ne doo wax ni teg si baat. waaw. ante dafa deltu gannaaw. ndeysaan ak yeneen yu bëri yoo xam ne. moo tax lislaam du ay askan. déedéet. du ay sant. du ay daraja. du ay daraja. waaw imaam waxal ci kaw. lislaam du ay wallaay ndeysaan xam-xam la. li nga wax ni moo. muy jàng alquran karim. jàng xam-xam bu téere yi. xam ci dara. nga xam ne danga koy doxal. suñ amee lu ñuy jiite. ci julli. ki ko gën a xam moo koy jiite. moo koy jiite wallaay ndeysaan. suñu amee lu ñuy jiite ci miraas. ki ko jàng. mooy ne jabar moo fi nekk. sumun la am. bu fi doom nekkee. mooy sumun lay am. doom nekk fi rubo lay am. wallaay ndeysaan waaw loolu xam ne kii. teew moo wàññi cëram moo ko yokk. nga xam ni ngay doxalee. bàyyi fi ne. nga xam ne bàyyi sudus lay jël. doom ak góor ak jigéen. góor ñaar jigéen benn. kooku yoo xam moo ko war a def. waaw waaw boo ñëwee xamoo ci dara. ngay wax loo xam ne tegu ko fenn. daraja wallaay. daraja rek. wallaay parce que daraja yaa waaw gaay wërsëg. gaañ nañu loolu du mbir. wallaay gaañ nañu bari koor nga xam ne. lii da koy yàq. lii da koy defar. lii sid nañ ko ci wante yow xamoo ci koor dara. wallaay xamoo ci koor dara. waaw wallaay xamoo ci asaka dara. wallaay ndeysaan. xamoo kañ lañ koy génnee. xamoo ay shurutam. da nga bëgg nag yow jiite lislaam. wallaay waaw waaw. te jàngoo ci lu bëri. da ngay ut ko ko mën mu jàngal la ko. waaw loolu moo moom jaadu. kay li nga wax ñu ci bari dañ ci xal ko. waaw dañuy xal ko. bari bari daraja jooju ba tax ñu nekk ci kanamu jàkka yi. mu da leen di xalak bala ñuy faatu. dëgg la. waaw dëgg ju wér. waaw parce que am na ñoo xam même li xam sax nag mënuñu ko imam. mënuñu ko. xam nga li xam day laaj nga jàng naxu. waaw yaa nga naxu. waaw parce que am na foo wala man suub ak. waaw ak xam nga nun koy dafa am xarakaat yi muy masque yi lekk am na fu mu kii. mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek. waaw da nga war a xam ni ñu koy waaw maasee. waaw voilà allahu akbar. waaw am na ñoo xam même yooyu duñ ci bàyyi xel. duñ ci bàyyi xel. waaw wala ashadu bi am na ñu ko mënul wax. waaw te das koy jëkkante même ci jàkka yi da nga gis ñu jëkkante ko. ñu koy njëkkante. imaam nit nii fi taxu rek nga gis ko gaaw kii. waaw ku gaaw di xam. te amu ci cër. wala mokkalul masque yi. waaw lu ko neex lay wax. waaw waaw lu ko neex lay wax. gis koo xam ne li nga wax noonu. waaw xamul xamul ko mansuub walay. xamul marfoo. xamul majzuum. dëgg la walay ndeysaan waaw. mosu jàng grammaire. déedéet xamu ci dara déedéet waaw. xamul faayil xamul mafuul. xamu ci dara. waaw wante ne moom moo koy jiite. waaw loolu mbir la. walay ñoomte la. waaw ñoom te du mag la waaw li benn kii. waaw lu mel ni benn wax ñu ngi nettali ci suñ mag yi. xam nga kan moo neen waaw lu mu ne ci benn jotaay. ñu ne ñu ngi wax ci xam-xam di wax ci xam mu ne daal. mu ne grand-mère benn kilifa. jàng na taalibe la kilifa la jàng na grand-mère jàng na diine. mu ne ku xamul naxu. war a wax ci mbooloo. benn góor ne astaghfirullahi mu ne li ma doon wax ak nit ñi. waaw. astaghfirullahi bu waxati loolu. waaw waaw wallaay ndeysaan. mu ne astaghfirullahi mu ne li may wax ak nit ñi. xam nga xamul li te xew. moom xamul sax li xaw wallaay ndeysaan. dëgg la li xew. mu ne kon. li ma doon wax ak nit ñi. wallaay wallaay ndeysaan. astaghfirullahi kenn du ko wax. kenn du ko wax wallaay ndeysaan. astaghfirullaha dañuy wax. xam nga loolu dañ ko xeeb. wante gis nga oustaz. gis nga lislaam da nga ciy góorgóorlu. yàlla di ci dimbale. boo ci xamul dara. defal taqlid. ku ci xam dara topp ko. laaj ko ndax imaam dañuy xeeb yu du am solo de. waaw fa ne gis nga ba ci toogaay bu mujj ak tooy kii. fi ne yooyu yëpp dañ cee xamee ni diw mat na imaam sax ba ci am na imaam. waaw fi mu ne sax. waaw am na ñoo xam bu ndikkee boo toogee xam nañ fan nga toll. fan ngeen ndax yaa ngi sa deuxième wala yaa ngi sa toogaay bu mujj. bu mujj. te loolu pour na ne téere dañ ko jàngale. ko jàngale. waaw ki toppan anglais beeg français bi nag ba dikk rek jàpp ni moom daa war a mën a ñëw rek. kiit moom mën a dikk sax xamul fan la imaam bi toll. waaw xamul. te loolu bokk na ci julli gi. julli gi. waaw julli. waaw donte ni yàqu ko waaye nag bokk na ci ngëneel yi. ci la bokk. waaw maanaam ngëneel. aha xam nga dafa am yoo xam ne mooy ànd daayiman. aha mooy farata. aha sunna. aha ngëneel. ngëneel aha konoon téere duñ ko jàngale. aha farata ay julli. sunna ay julli. aha fadailu. aha xam nga yooyu ñett yi kenn mënu leen teqali. déedéet. am na loo xam ne farata la. aha am na loo xam ne sunna la. am na loo xam ne gëneel. mooy nga def ko moo gën nga bañ koo koo def. def wallaay waaw waaw ngëneel yóbbaale na tur yi ci olof sax kay moo gën waaw waaw wallaay yóbbaale na tur yi ngëneel aha moo gën. aha
doomu aadama buy dund ah wërsëgam toll noonu ne muy faj soxlaam moo gën mu bañ a àgg xam ne boo amee soxla du ko faj wallaay waaw xëy na nag wërsëg yàlla ko seen nu mu toll wante kon nga ñëw ci jaamu yàlla lu toll ni jaamu yàlla ñooy lii ngëneel la ci julli nga ne ñu ngëneel moom déedéet ci la bokk wallaay ci la bokk ngëneel la ngëneel la waaw laay de imaam de xam naa ñuy jëkkante rak sàpp yu jëkk yi waaw boo leen laajal ñaari façon toogaay yu mënuñu koo teqante nii la ñuy toogee waaw duñ ko teqali wallaay ñu ci bari waaw duñ ko teqali jàpp na ne nu leen neex lan war a mën a toogee duñ ko teqali te waaye maam ne da ngay toog ci sa kaw tànk bi mooy bu njëkk bi beneen bi da ngay toog ci sa njëkkikaay yi samp tànk bi wallaay borom xam-xam su duggee day nax kii julli bi pare ba wallaay ndeysaan day toog rek xaar nga sëlmal mu julli fekkee ne ci digg bi ne alhamdulilah waa xam ne waa fekk ni ki wante soo jógee rek mu kàbbar la ilaha illallah imam ñu bëri boole neen lu waral ñaari toogaay duñ ko duñ ko xam waaw kii pareegul mu ngi ci taaye bu njëkk bi waaw moo tax mu toogee nii taaye bu mujj bi soo ko gisee rek ni mu toogee nga xam ne julli bi jeex na waaw day sëlmal wallaay ndeysaan nga toog bu sëlmalee nga jóg julli sa julli wallaay ndeysaan waaw waaw mais nag man imam bala muy dellu soit ci julli gi am na ci loo xam ne même yéen imam it am ngeen ci part de responsabilité dëgg la ndax yéen léeg-léeg niveau bi ngeen di waaree day kawe man jàpp naa ni normalement waaw nit ki nga jàngal ko naka la ni waajale julli waaw naka la ñuy duggee toilette ndax gis nga loolu dafa jafe dëgg la dafa jafe waaw rawati nit ki bu xawee magee waaw waaw xam nga léeg-léeg day gis ko xam day dugg toilette rek génn benn minute mu génn dëgg la te waaj ba fa war waaw fi na loolu même imaam yi war nañ ko jàngale dëgg la naka la ñuy demee ci jàkka ban tànk nga war a jëkkee dëgg la boo dikkee ndax da nga est-ce que amul loo war a wax dëgg la ba ci tahiyatul masjid kañ lañ ko war a def xam nga yooyu dafa xaw a kii mais gars yi seen yooyu dañ koy fooral ca kaw dañuy dikk di wax ci yow xaw a foor yoo xam ni dëgg la bunt bi lañ war a defar ba pare waaw dëgg la nit ki xamkat buy dem toilette waaw ndax julli waroo dem ba mu des benn minute dégg ñuy la xam wala ñuy noor nga profité mën fi dugg toilette génn te dem julli ji dëgg la waaw sama yaakaar dee du yaakaar waaw lu sax la ci lislaam nga xam ne téere fiq yëpp liñ ci njëkk jàng mooy baabu taxaara wala kitaabu taxaarati wala fasun fi taxaarati bunt yi ngay njëkk jàng ci fiq yëpp wax nañu baatu kitaab waaw limaamu Shaafi moo ko fi indi radiyallahu anhu baatu kitaab waaw kitaabu taxaarati kitaabu salaat ci moom la njëkkee waaw bi mu taalifee téereem yi ci usul ak yooyu moom moo doon kitaabu nangam kon ñeneen ñi ngi gis Laxdari faslu fi taxaarati nga dem ci yeneen téere ñu ne baabu taxaarati wante ñetti bunt yëpp li muy jàngale mooy buntu laab buntu julli laab nag waaw dafa nekk bunt boo xam ne dafa suufe waaw ba nit ñi dañ koy sax fàtte nit ki su demee ci wanag du dugg rek génn dina waaj waaw tuur ndox su nekkee dafa soxla boppam mu pare bu cër yi dañuy wax da nga bàyyi cër yi dellu seen place loolu am na ñu koy waxee noonu waaw mooy bul yàkkamtee génn man corrigé naa ci ñu bëri oustaz fekk dañuy waaj julli rek waaw ma ne la yow sa waaj bi gaaw na de wallaay waaw nga ne ma ma ne la waaw da ngay bàyyi cër yi dellu seen place am na at yoo xam ne boo xasee passé juróom fukki at juróom benn fukki at masu di génn ak yooyu di nga xaar tuuti di nga ko sax yëg ci say loxo gis ne dafa dëgër waaw su ko defee nga pare xaar ab diir loolu nga seetlu nga ne ko doo dugg rek génn borom risaala laa gis mu jàngale baabu taxaarati ci anam bu jot nga xam ne boo duggee moom loolu moo bàyyi cëri dellu seen place daf la ko jàngal nga jëfandikoo ndox ba set door a jàpp soccu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ci jamonoom saxaaba yi dañ ko daan def ba am na ko natt ci téeréem mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na kàbbar tisbaar takbaratul ihraam benn saxaaba na ñokket dem baxeetul xarxat mooy nee ca wan ak ci fee tuur ndox ban di mu war a def moo mooñ sàkkara raxas kanamam soccu jàpp ñëw fekk yonent bi sujj rukkoowul kon imaam bi julleem bu mu gaaw ba mu ëpp
ki nga xam ne tam mu ngi dem defaru defaram na defaru ba mu mat nit ci biir wanag kenn du fa dugg di la won nan ngay def déedéet wante dañ la ko junj waaw dina ko nga xam jëg ne wallaay ngay ndeysaan def ndànk aha lépp lu war a génn nga raxasu ba set li ma la mën a wax mooy ba cër yi dellu seen place cër day dellu place waaw cër day nga door a ndeysaan. jàpp ci ñëw bu nekkee nag da nga war a tiim tam soo ñëwee rek nga wallaay tiim ndeysaan wallaay ndeysaan comme ngàntu tiim wallaay. ndox moom lu gën a bëri di nga ko jëfandikoo aha waaw boo waree sangu set tam nga sangu set nga xam ne jullit bi su sangu set day raxas diggante jumbaxam ak oom yi moo xam jigéen bu amoon ngant la moo xam ku nekk ak jabaram la ànd ak moom bànnee ko ci kaw lal mu def noonu raxas diggante jumbax ak oom kanam ak gannaaw génne sobe bi am na sax ñuy wax ne soo paree fii nga raxasoo diggante jumbax ak oom yaa ngi ko raxasee fii ci biir wanag bi nga toxu ñëw fii waaw njàpp benn ba budul tànk yi nga bàyyi tànk yi di ci bokk nga jël ndox bëbb ko ci sa karaw sa bopp ñetti yoon xaaj yaram bi raxas ndeyjoor ba ci suuf raxasaale tànk yi ba yëpp wàcc nga def nii tam ba yëpp wàcc macha allah soo paree am nga njàpp wallaay da ngay jël sa saat ba tërax laayu rek xaar sa yaram fendi mën nga dem julli sol séri ci waaw foofu tax am na ñoo xam ne chartaaluñ ci nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu am na ñoo xam ne ci biir toilette bi dama jarul nga koy wax bi nga sangoo set rek am nga njàpp da ngay julli mubasharatan waaw direct ngay julli kon njàpp ak nekk ci wanag néew na nit fekk fa nit di ko jàng nit bëriwul lu muy am waaw dagan na diggante jëkkër ak jabar waaw wante xam nga sa doom bu jigéen doo ko mën yaayam moo ko koy jàngal am na yoo xam ne Seydina Ali laajoon na yonent bi góor bu am at yoo xam ne su duggee ci wanag loolu dafay génn waaw loolu ci teggin laajoon na ko yonent bi mu leeral ko ndeysaan ko lay ngay xaar raxas ba mu génn nga raxas ba mu set nga door a jàpp wallaay ndeysaan loolu bu ko defee nag ndax njàppali su yàqoo foofu julli bi dootul baax seen naa li wax na ne yàlla wan na ma ay jullit yoo xam ne juróom-ñaar fukki at julli nañ ko mosuñ julli lu mooy dañ jàpp mosuñ julli lu mooy ci mbooloo mi lañ julli wante ñu ngi nee safara ñu ne ko lu ko waral mu ne ñàkk ferlu ñàkk ferlu ñàkk ferlu dugg ci wanoor ne parax parax génn di génn ndeysaan juróom-ñaar fukki at am nañ ko ci lislaam mosuñ julli lu mooy dañoo jàpp mosuñ julli lu mooy ci mbooloo mi lañ julli wante ñu ngi nee safara lañ tekkee ndeysaan wallaay waaw ñu ne lu ko waral ñu ne loolu wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan yonent bi wallaay ndeysaan tam romb na wallaay ndeysaan ay bàmmeel ñaari bàmmeel wallaay ñuy mbugal ñii kii ñu ngi koy mbugal ndax ràmbaaj ay nit kii ñu ngi koy mbugal ndax ñàkk ferlu mu ne jël leen bant bu tooy ngeen def ko ci seen bàmmeel li mbugal mi dana taxaw ndeysaan kon ñàkk ferlu ci góor ak ci jigéen yëpp nag la waaw dugg rek parax génnaat so ni nga ko waxee noonu wallaay ndeysaan mënu warul mën a nekk di nga xaar tuuti waaw siit génn doomu aadama dafa mbiram dafa jafe yombul wallaay ndeysaan moo tax yàlla def ndox du mës a ñàkk gisoon ndox li tax mu bëri mooy pour laab kese la du pour naan de pour laab la waaw booy ne pour laab la du pour sangu ba set ndeysaan pour naan ak togg ndeysaan ndox yàlla daf ko wàccee du mës a manqué nag déedéet robinet yi ñooy tëj waa ñun suñ ndox mi lu mës a manqué ndax géej mën na jàpp mën na sangu set mais am na xorom imam waaw du ci dara yonent nee na dafa dagan waaw géej lu fa jógee dafa dagan mën nga ci jàpp mën nga ci sangu set waaw dara day baax waaw ndax xale yi bu daan jàng rek daan dégg naa ndox bu amee gu bu safee doo ci mën a jàpp bokku ci mi géej bokku ci géej dafa dagan gisoo meddam dafa dagan nee na li yonent ne léppam dafa dagan yaa ngi ko jàng ci bulughul maram ndeysaan walaay ndeysaan waaw bulughul maram walaay ndeysaan xadis bi mu fa njëkk liir mooy géej lépp ma dagan ba ci meddam waaw moo tax jën bu génne ñu lekk ko te day dee ci biir ci tefesu géej gi waaw ferlu daal mooy wax bu mag bi bu jullit duggee pour waajal julli waajal sangu set da koy teg ci yoon waaw da koy teg ci yoon boo gisee ma insisté comme que ci sa biir wax da nga ni julli mooy lépp waaw su baaxee lépp baax dëgg la te bu laab gi wérul julli gi du mën a wér déedéet du baax déedéet waaw déedéet sartali ci waaw
moo tax te foofu dafa am sew-sew waaw muy laablu boobu Waaw. fi ne am na ñoo xam ne même seen biir toilette ay saaboo nga fa waaw am nañu jàpp ni saabu bi ci lan war a nit kii Déedéet. fi ne yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xam comme ni nga wax comme que nit ki du mën a dugg ci biir toilette di wan nit naan ni nga koy defee waaw ñu xam ne saabu bi kat la tax mu nekk fa après bi nga paree la bi nga paree la Waaw. du pour sedd Waaw. saabu mënta setal waaw imaam loolu fi ne am nañu ko xamul de déedéet la saabu mënta leeral waaw saabu ba wala omo ba wala moo Déedéet. xam lu Eau ci de lu fa Javel nekk bi. ci kii bi waaw mënu ko waaw waaw ndox maawul mutlaq aha mooy ndox moo xam ne dafa laab mën a laabal mhm mooy ndox yi ñu jëlee ci teen bi aha yi ñu jëlee ci géej gi aha yi ñu jëlee ci robinet bi aha ndox mu mutlaq moo mën a maawul laabal ndeysaan mutlaq la wallaay moom ndeysaan ngay jëfandikoo bokkut Waaw. ak saabu bi dara aha ndax sooy jàpp tey boole ci saabu bi jàpp bi dafa yàqu mhm da ngay jàppee ndox mi kese waaw ngay jàppee mhm sooy laab ndox mi kese ngay boo paree nag waaw ba laab soo neex nga raxasoo saabu wala ko waaw pour kii bi voilà waaw wax loolu nga nag dëgg. imaam lu mat leeral ndax nit ñi mën noo jàpp na nga war a jël laal saabu bi raxas fi nga doon tuure ndox wala fi nga doon faje aajo déedéet te boo ci laalee saabu léegi sobee sa moom dootul kéeti dootul baax waaw du deñ waaw waaw ndox waaw kese loolu mat leeral la aha ndox kese la mhm ndox maawul mutlaq boobu mooy ndox mu set mhm mën a setal Waaw. mooy ndox mu laab mën a laabal aha moom ngay jëfandikoo sooy jàpp mhm moom ngay jëfandikoo sooy sangu set mhm moom ngay jëfandikoo Mhm. soo paree di raxas barabu sobe wallaay ndox ndeysaan moomu kese ngay raxasee wallaay barabu sobe ndeysaan wallaay moo xam ku tuur dugub la aha moo xam ku tuur ndox la aha saabu bu du ci bokk mhm saabu amul cër ci njàpp mhm amul cër ci sangu set wallaay ndeysaan xanaa nga pare aha ba pare mhm door cee raxasu dëgg la loolu la ndeysaan ndeysaan waaw loolu la waaw ndax ferlu bi bu dee ñi dëkk ci àll mag ñi moom tuur wër wanag lañ ko tuddee Wër wanag. wanag baatu olof la waaw ñu dëkk ci àll yi waaw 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 ndax comme léegi nii fi ne bi nga ne nit ki bu xësee am na âge boo xam bu fa àggee waaw tuur ndoxam du kii lool gaaw ñu ni bu fekkente ni dafa àggan suuf doon tuur ndox waaw bala muy raxas war na jug taxaw pour sidit yëpp delluwaat wàccaat waaw lépp lu desan rek ndax bi nga Wàccaat. sëggee ni day am yu lemu dëgg la waaw waaw day am yu lemu bu ko fi Dëgg la. lépp mën na bañ a kit waaw am na ñu ni même maa ngi bokk si ñaa wër woon nag waaw masala nit ki bu tuuree ndox ba pare ci Waaw. biir kii bi nii mu dox Waaw, doon te dox. quelque pas 3 pas wala 2 pas Waaw. lépp lu desan rek ci tur ndox bi mu wàcc dëgg la mu soog a mën a raxasu waaw waaw ñu ni Dëgg même bu doon jigéen moom it Waaw. war na mën a siggi Siggi. toogaat Toogaat. waaw Dëgg bu si siggee rek moom it lépp lu desan dina wàcc dina wàcc dëgg la waaw dëgg sinon bu daa dee raxasu noonu rek mën a génn jàpp ba pare dem ba yi dem ci jullikaay bi am muy lu wàccaat mu da wàcc. koy yëg sax da koy yëg wallaay da waaw koy yëg te day yàqu waaw day yàq njàpp li aha da koy yàq Wallaay Moo tax, ndeysaan. lu jar a jàngale la aha te nit ñi dañ koy fàtte mhm wax nga dëgg niveau bu kawe bi aha dañuy jàngale aha fàtte ne am na koo xam ne da ngay commencé fi gën a suufe wallaay waaw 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 xam nga sa alxuraan ngay gis saar yu gudd saar yu gàtt saar yoo xam ne ñetti laaye la aha mooy yàllaa ngi wane ne nit ñi yemuñu waaw waaw nit ñi yemuñu aha waaw kenn ku nekk wallaay ndeysaan niveau bi mu toll waaw na nga wax ak nit ñi yooyu sa wax na ko aha waxal ak nit ñi mhm ci mustawa bi ñu yem muy niveau bi ñu yem buñ la mën a dégg waaw buñ la mën a dégg wallaay ndeysaan waaw waaw loolu la ndax yooyu day jaadu lool ba Waaw. ci teggi ni jàkk waaw bañ faa Waaw. nekk di wax waxu àddina Waxu wala nekk àddina. di jàkk di lekk ku dikk lekk. jàkk nga xam ne kat waaw jàkk la mu laaj wax teggin waaw teggin waaw te nit ñi duñ ci bàyyi xel waaw yooyu boo ko jàngul mm doo ko xam mhm nooy duggee ci jàkk mm jiital surtout tànku ndeyjoor mhm wax bismillah wa salaatu wa salaam ala rasulillah aha allahumma aftah lana ababa fadli rahmatika waaw xam nga ñaan googu ni mu Nga amee toog, doole waaw. waaw ñaan googu dafa am doole nga julli ñaari rakka tahiyatul masjid mhm ndax yéen moo ne bul toog waaw bul toog mhm te julliwuloo ñaari rakka mhm daa nga faate xul yaa ayyuhal kaafiruuna faate al ixlaas taay sëlmal mhm lu dul nag boo jullee boo duggee njëkk timis xam na ñu koy naafila waaw wante foofu la ci mazhab Malik moom nangu doo fa naafila mhm moom ak ginnaaw julli suba mhm doo naafila ba ci kanam mhm wante daal ba dul loolu mhm heure boo jullee ci duggee ci jàkk tisbaar mhm njëkk tisbaar ginnaaw tisbaar wala nga dugg di nga def tahiyatul masjid mhm sooy génn nga jiite sa tànku càmmoñ mhm ne bisimilah wa salaatu wa salaam ala rasulillah allahumma axfir lana abaabu fadlik mhm waaw wallaay ndeysaan sa wallaay buntu ndeysaan ngëneel yi aha mooy fekk yaa ngi dellu ci àdduna soo duggee ci jàkkatam toog
am na sax ne woon bu nekkee naafila amu fa comme timis waaw nga ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar ñeenti yoon moom ñaari rakkaa ñu moo koy remplacer allahu bañ ko akbar wax dara toog sabbaal bul nekk di wax waxu àdduna boo wax di nekk ci kenn xamul wallaay ku fa déclaré tam lu réer sama montre dafa réer mais imam moo ne loolu toujours ñu ngi koy dégg ñun ci suñu jàkk yi kuy laaj ki diw nee na nangam dafa réer waaw xam nga ñu waa gis ji portable am wala portable xam mooy li ma la wax rek maanaam jànkat tubaab yi waaw ñoo ñëw soppi atte jàkk yi di def loo imaam yi lu dagan ak lu daganul yonte bi am na lu mu ci mës a wax waaw mooy bi waa ji duggee moom laa doon waaj a nettali waa ji dafa waaw dugg ci jàkk ji ci jamono yonente alayhi salaatu wasalaam ne sama gëléem dafa réer sama gëléem dafa réer ku ko gis waaw yonente mu ne yàlla bu mu feeñ xaw nga loolu dootul feeñ wallaay waaw yonente sallallahu alayhi wa sallam ku toll noonu xam ne moom lépp lu mu wax rek yàlla daf koy accordé mu ne yàlla bu mu feeñ dootul feeñ mooy jàkk kenn du fa ñëw dina sama gëléem dafa réer ku ko gis sama portable bi dafa réer iPhone 9 la iPhone 13 la iPhone 150 la ñun si suñu yor jàkk ji moom moo gën iPhone bi bu ko fi wax wallaay waaw wala nga ñëw ne sama ñeent fukki junni dafa réer ku ko gis dëgg la da ngay ne yàlla bu mu feeñ waaw loolu boo amee ful la comme yéen da ngay ne yàlla bu mu feeñ waaw dina la mere nga ne ko waaw yow li nga wax la nga ne ko waaw yonent moo ko wax ne kenn wallaay waaw waaw lu réer dëgg la waaw yooyu yëpp tegginu jàkk la yoo xam ne jàkk moo gën a foor ci kaw suuf pale buur yi jàkk yi ñoo ko gën a foor allahu akbar alxuraan tudd na jàkk waaw ñaar fukki yoon ak juróom-ñett waaw ñaar fukki yoon ak juróom-ñett waaw ci diggante masjid ak masajid soo ko calculer andi na ko 28 fois 28 waaw 28 masajid waaw masjid wallaay masjid waaw fii masjidin wa anal masajida boo ko calculer jam yi yaakaar naa jam yi moo dem moo gën a bëri waaw wante daal nga càmbar ko rek lu ci mën a xew daal ñaar fukki yoon ak juróom-ñett bu ci dara nekkuloon yàlla du ko tudd loolu waaw te léeg-léeg mu tudd baatu bayt waaw fii buyutin azinallahu an turfa foofu néegu yàlla li wallaay ndeysaan wante masjid ak masajid andi na ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñett waaw kon te même baat bi sax li muy firi mooy wane yi foofu daa am lan fa war a def mooy sujjóot rek wallaay kon leneen amatu foofu yoon si baat bi ni ñu ko xaree mooy ci masjid yasjudu ñu soppi miim gi dina xarfu mu daare bi mu nekk masjid wallaay mooy fi ngay sujjóotee wallaay waaw kon bul ñëw di fa wax loo xam ne kenn sant la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa la daan jàngalee jàkk bi école la waaw fa la daan jàngalee moom loolu sunna la kon fii mu ne koy def ci jàkk yi jàngalee am na benn waay boo xam ne dafa daan ñëw jàng seen naa ma dem uti dépense su ñëwee ñu seddoo dépense bi moom mu seddoo moom xam-xam bi xam nga nit ñi dañu jullit yi dañoo fàtte yu bëri yu leen daan jëriñ ñu ko daan ayloo xoolal dañu foog ne jigéen rek ñooy ay ci seen jëkkër yi déedéet saxaaba yi dañ daan ayante ñëw ci darsu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Omar ne ko demal nga déglu bu la benn baat rëcc man ma dem ci marché bi mu dem ci marché bi liggéey fa 5000 ne na ko 5000 de la am te lim am la koy indil na ko 5000 la am jox ko juróomi téeméer jël juróomi téeméer mu ne ko tey tam yonent bi lii la jàngale sallallahu alayhi wa sallam nee na julli suba nii la tëddee wax dëgg azaka non imaam ñoo dégg alxuraan nag amoon naa ni biri buubu maa ngi koy soog a dégg nag fii nga ko jàngale laa ko déggee waaw dimbalante gis nga dimbale la ko ci wërsëg mu dimbale ko ci xam-xam bi waaw ay alxuraan boobu kee dem waaw ki toogan ndeysaan soo tete non imaam nag islam bu nu ko dundan duñu am jafe-jafe duñu am jafe-jafe islam bu nu ko dundan duñu am jafe-jafe ñoom ñëpp waaw ñoom soo ñëpp tete waaw ay loo ci jàkk yonent bi lii moom imaam man maa ko xam waaw noonu lañu daan def moo doon seen xaritoo moo doon seen kóllëre te bëri na ci saxaaba yi bëri na seen dimbalante seen Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ci wërsëgam la joxe ñu bëri ñu waaw laaj dugg ci lislaam jotu ci seen sang dugg ci lislaam dugg ci lislaam walaay ndeysaan Bilaal kenn la ci ñëw Isa radiyallahu anhu kenn ci moom
ak ñeneen waaw ñu ngi nettali ne am na benn saxaaba bu mu daan gis bu jullee suba rek génn jàkk ji waaw ma ne ko yow baaxeetu saalihaat ni mu baaxee toog sëlmal ci fi nga jullee malaaka yi tiim la di la ñaan lan ngay yàkkamti ma ne ko sama kër dafa jélloog beneen kër koo xam ne du jullit yahud la waaw garabu tàndarma dafa yore sama kër bu guddee dafay ngelaw ay tàndarma wadd sama damay bañ xale yeewu di ko lekk moom laay dem jël sànnil ko këram balaa dara ba njabootum lekk soo loolu mu ne moo tax may teel a génn jàkk ji Abu Bakr Siddiq daf ko dimbalee dem ne yahud bi jaay ma sa tàndarma bi moom jaay ma sa tàndarma laa ilaha illallah mbokk jullit bi mun su julleetee suba baaxaat saalixaatam du yàq imaam saxaaba yi kenn du ñoom waaw ay ponkal lañ waaw moo tax borom budd ne humul jibaalu wallaay ay ponkal lañ wallaay ndeysaan soo te ndax li nga wax ni mën daa ci jàngat ñaar waaw benn bi moom ragal na yàlla ba bëggul njabootam ñu dugal ci seen biir lu daganul waaw mais ket yàlla jaral na ko loo xam ne mu yëkkati alalam joxe pour kii mën a toog def baqiyatu saalihaat waaw soo te ko ba ci biti ne ko loo yàkkam wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan maanaam ñoom dañ daan ittewoo waaw seen mbirum mbokk jullit waaw dañ ko nga jàngal ni kon jàkka yi fi la ni régler situation yi bu mag fa lañ ko mës a lijjanti daa mel loolu noonu laa ko dégg bu mu déggee comme li nga jàngalee saa dégg boobu nga ci am la jàkk ji doon allahu akbar jàng alquran sëlmal am na ko xam ne sax boo dend ak moom comme basin bu riche la sol yow nga xaw a kii bëggul sax nga laal ko waaw koo xam ne bu ñu sëlmalee bëggul sax nit ñi miin ko xàmmee ko boo ko bëggee nuyu sax du la nuyu wallaay xam na wax boo ñëwee def tahiyatul masjid nga xam ne dafa dañ sunnaal nga nuyu kii nuyu kële wallaay ngeen xamante waaw di taarafu wallaay waaw yaa ayyuhan naas innaa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li taarafu wallaay waaw loolu alxuraan wax de alxuraan wax waaw séeréer bi jolaab yëpp nañ xamante rek ko defee yow ñooñu ngay moytu waaw léegi kañ la mbir di taxaw déedéet nga dimbali leen waaw bu xamante amul yërmande du am dimbal du am dëgg la wallaay ndeysaan jàkk ji boo jullee génn da ngay ñëw bu ñuy sàppe yow bu ñuy sàppe ngay ñëw bu imaam sëlmalee nga génn te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ñeent fukki julli fekk nga imaam di kabbar bu njëkk yaa ngi ci sàppe bi nee na boo ko defee ci ñeent fukki julli sa tur génnee nañ ko ci naafeq yi génnee nañ ko ci ñi nga xam ne dañu war a dem safara baraataani baraatu min an naar wa baraatu min an nifaaq bokkutoo ci naafeq yi safara du la lekk mooy nga fekke imaam dina allahu akbar bu njëkk bi ci ñeent fukki julli waaw kon julli jàkk ji dañ ñëwoon pour daje fa pour ñu sotle jullit bi sotle jullit yi wallaay ndeysaan nga xam ne ñun suñ ñeenti jàkkee nekk ci gox bi luñ song dañ koy daal wallaay waaw wante mënuñu ko waaw parce que nekkul benn dëgg la waaw gis nga léeg ñu am différence sax ci heure julli bi waaw wala ci kii lool ndeysaan moo néewul doole lislaam nag ñàkk ànd gi waaw ci biir hablillah jamii'an wala tafarraqu jàkk ji moo ko njëkkoon yombal waaw saxaaba yi da nga naan gis laa buñ gisul kenn ci jàkk ji laa day nekk problème bu mag wala waaw ñëwul tey dëgg la rek ñu dem toppatoo waaw lan ma ko téye toppatoo waaw Abdourahman bun Awf radiyallahu anhu nga xam ne moom millionnaire la ci jamono boobu daan na seet gis jullit mu tayal jullit bu tayal rek da waxuma ñëw ci dafa ko gis si jàkk ji rek mu gis sax ni mu jullee na ak kii doom dafa tayal di mu ne ko sëriñ bi na nga def mu ne ko maa ngi mu ne ko yow da nga tayal tey mu ne ko dara xew mu ne ko am na lu xew mu ne ko kër ga dara nekku fa marché bi mun ma fa dem ndax maa ngi fa am bor maa ngi ko liire ci charhu arbaina nabawi mu ne mu jox ko dépense weer ne ko sa dépense weer a ngi nii dem ci marché bi ne ko wax ma ñi nga ameel bor mu jox ko liste bi nag carnet baa ngi nii mu fay bor yëpp ci marché bi ba pare yëkkati capital na ko am demal nga dama liggéey jox na ko dépense këram weer fay na borom yëpp jox na ko finance wallaay waaw saxaaba yi noonu lañ meloon waaw ridwaanullah alayhim ajmaïn dëgg la waaw noonu lañ meloon wallaay waaw te ci jàkk ji waaw moo ko te jàkk ji waaw ci la trouvé situation kiyam
jàkk ji jàkk ji yonent bi mu ngi ko defee ci biir jàkkam ji ñuy dimbalante waaw di dimbalante wallaay yërmante waaw roxama baynahum tararukan sujjatan yëpp wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan Muhammadu Rasulullah noonu lañ mel waaw yàlla benn aaya la boo xam ne saxaaba yaa ngi noonu waaw niñ bëggantee def nii kole waaw nekk benn waaw nekk benn niñ daan sàppee def nii nga xam ne fii seen yére yi dafa daan toj seen mbagg yére yi saxaaba yi seen mbagg yére yi waaw du am weer day toj ndax nit ñi riisoo ndeysaan bi ñuy julli léegi jullit bi ngay bokk bëgg sax nga laaj ko dëgg la parce que yaa ngi sol bàyyi imam bu riche est-ce que du looloo tax ñu naan sàppe yi julli gi leen kii mooy ça veut dire que seen xol yi nekk benn waaw day benn la xol waaw xam nga da ngay dégg imam ñaara bala muy taxaw léeg-léeg danaan waaw alhamdulilah wallaay tasawu istiwa boobu nga xam ne ñoom ñi ngi yemoo di def nii wallaay yemoo seen xol yi dafay dëpp wallaay ndeysaan waaw waaw xol yi dafay dëpp wallaay waaw waaw wallaay ndeysaan daan sonn léeg-léeg mu am kum puus génne dënnam bi am kum ne dugal sa dënn bi ndeysaan ndeysaan tànk yi yem waaw seen Omar daanu ko def ba sonn waaw aqimu sufufakum wallaay ndeysaan ñu réem mel ni ay bëñu peñe waaw bu door a kàbbar ndeysaan waaw loolu day tax ay xol wallaay yi nekk wallaay benn ndeysaan wallaay benn borom xam-xam la fa wax ne man su ma ñëwee ci dëkk jullit yi ci jàkk ji laay njëkkee su ma demee ci jàkk ji julli fa ak ñoom mu ne seen sàppe yi su normalee rek ma toog ci dëkk bi xam ne jullit yi benn lañ seen sàppe yi bu amee jafe-jafe ma génn uti feneen xam ne ñi jubóowuñu dëgg la soo te parce que kon am na basiira ndeysaan macha allah waaw am na basiira waaw waaw am na ñoo xam sax léeg-léeg da nga leen di xëcc sax du nangu walaay fi ne léeg-léeg xam nga warul am espace déedéet mais léeg-léeg su benn kii ni ngay xëcc kenn pour ngeen sës waaye léeg-léeg nga xës ko mu siisu seytaane moo fay taxaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan seytaane moo wallaay fay ndeysaan taxaw macha allah imam maa ngi la bloqué woon foo xam ni dama ko bàyyi woon dëgg la ndax yaa ngi doon wax ci fooraayu julli am gu mu am doole dëgg la nga ni moom la yàlla y jëkk a xool su baaxee lépp baax na mais bu julli esegee rek lépp eseg na waaw te su ma jumul dafa mel ni alxuraan am na fu muy wax ñi nga xam dañ koy fowee waaw xawma ci am na suratul maa'uun sax yàgg na su ma waaw ñëw na ci ñaari barab ñetti barab waaw fa waylun lil musalliina hu man salaatim saakoon am na fu na fa xalfa min ba'dihim xalfan adaa'u salaata taba shahwaat waaw ci surtout kaaf xaayaañ saal waaw xam nga am na ñoo xam ne den julli waaye nag dañ koy këpp-këppal dëgg la benn teewlu ga du ñëw dëgg la am na ñoo xam ne den julli waaye duñ ko julli ci heure it nag dëgg la heure bu leen neex ndax julli am naa yaakaar ni est-ce que amul heure bu yàlla wax nit ci leen war a julli kañ am na kañ waaw est-ce que du nit ki daa war a seet moom jamono yu mu ko neexee rek mu julli wala fu mu ko sentir waaw déedéet waaw déedéet est-ce que kon ñiy sànq julli bokkul ci ñi nga xam seen julli gi dañuy këpp-këppal seen rukkoo ya maanaam matul wala seen sujjuut ya dëgg la wala teewlu ba dëgg la sinon julli gi sax ñu leen di ñu koy boole waaw yooyu yëpp ay jafe ñu koy doyadal doyadal julli bokk na ci ngay julli te rukkoo yi du mat sujjoot yi du mat am na ñoo xam ne diggante bu ñu sëggee rukkoo bi du mat ak ñu siggi am na ñoo xam diggante ñaari sujjoot yi duñ toog waaw dañuy sujjoot ne nii sujjootaat waaw mooy comme ganaar buy cof yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye dugg na ci julli ji ci jàkk ji fekk julli na ba pare waa ji julli yaa ngi ko jàng ci buluuxul maraam mu ne ko yow julli wuloo wallaay waaw mu julliwaat mu ne ko lam tusalli xam naa ñetteelu yoon bi mu ne ko man nekk sëriñ bi yow yonent bu baax bi man ni laa mën a jullee waaw yonent bi nag ne ko da ngay kàbbar won ko ni muy kàbbaree sallallahu alayhi wa sallam da ngay def xabd bi da ngay jàng won ko ni ngay rukkoo da ngay rukkoo ba ku la seen xam ne da nga rukkoo waaw nga siggi ba ku la seen xam ne da nga siggi nga sujjoot ba ku la seen xam ne da nga sujjoot def nii nga xam ne mbote mu juddu bees mën na jaar nii ci suuf kon nit ki du jël loxoom yi tëral ko ci suuf ko borom mursi da nga koy tere maanaam doo ko teg nii xaj bu boof doo ko taftam ci si biir bi ci say da nga koy da ngay def noo xam ne da nga ko écarté mboote mu judd tey mën na jaar fii dem su nekkee ci rukkoo bi la mën nañ teg doomu xaal ci sa diggi gannaaw
waxuma xaal bu mag bu diis bu lay sonal mais xaal bu yem te du wadd wala potu ndox bu sujjoo bu rukkoo bi normalé nga toog si diggante yi taaya ku leen seen xam ne kii ñaari rakkaa la am mais imaam nag lii war ngeen ko jàngale waaw nga ndax yow li nga wax ni ay farata la de te kon ku ko deful julli ga du ma waaw ay farata la mooy diggante rukkoo farata la siggi ci rukkoo farata la sujjoot farata la siggi ci sujjoot farata la am na ñoom dañ koy taxañ nag waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal waa ji ne ko nii ngay def nii daal soo ko defee bés ni tey jàngal naa la julli kon loolu mooy première melokaanu julli boo am sax benn waaye bu ci taal te albani taal bu ñu ci téere sifatu salaatu nabi yonent ni mu daan jullee mu taal fi téere ba mu jeex jàngam suba timis takkusaan gee jàngam yépp rukkoo sujjootam sàbbaali yi mu ñaanam yépp mu dajale ko mu ngi ci marché bi ñu koy jaay pour war ne loolu mooy première beneen bi mooy julli ci waxtu inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquuta yaa ngi ko jàng sootu mu'minuun julli dafa am foo xam ne njëlbéenu waxtu bi moo gën ndax day indi ngeen mànde yàlla ci yow soo julli ci njëlbéenu waxtu bi ci kanam tuuti nga julli wante balaa muxtaar bi di jeex nga julli ko kon diggante muxtaar ak daroor yi mooy waxtu boo xam ne di nga fi julli te doo am bakkaar fayoo waaw lu mel ni kii nga julli suba asalaatu xayru mina nawmi nga julli fajar julli suba bu jant bi génnee rek waxtu bi jeex na da ngay fay waaw kon loolu bàkkaar ñëw na da ngay fay parce que amul gànta moo dara waaw loolu topp nelaw yi rek kon dafa am waxtu boo ko julli ci waxtu sànq nga ko wala nga boole ñaari julli yoo xam ne même buñ bokkee waxtu yow da nga toog ne xaaral ma xaar ba waxtu mu door ko julli loolu tam du lu jaadu am nga bàkkaar nag ci yoo xamee ne seen waxtu génn na ba nga leen di boole ñaari julli ñetti julli mooy xadis bi ma waxoon sànq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku boole ñaari julli ci lu dul benn ngant dikkal nga benn bunt ci buntu kabaa'ir yi kabaa'ir yi mooy bàkkaar yu mag yi loolu la njaaloo fen bàkkaar sàcc rey nit bàkkaar yu mag yi kon julli dafa am waxtu boo xam ne moo gën mooy njëlbéenu waxtu bi balaa nag waxtu bi di jeex ba nga xam ne lu mel ni ki jant bi yëkkatiku wala tisbaar ak takkusaanam ñoo bokk ba keroog jant bi di suux mën ko fay julli wante su paasee da ngay fay daal su amee ci julli rek mooy bàkkaar ñëw na waaw lu mooy ci ay ngant mooy amande lu mooy ci ay ngant macha allah waaw léegi nag julli bi tam am na ay toroxlu teewlu tamaa na yemoo wallaay julli bi tam sa xel nekk ci mala borom lax dara yi tagg ci julli ci ñaari bunt yoo xam ne dafa ne julli leer la waaw li salaati dafay tagg bu rafet buntam boobu dafa lay fàtte rek ne julli dafa màgg ku góorgóorlu di julli di ko màggal aljanna rek moo nekk sa kër moom julli waaw moom julli ndax boo ko sàmmee julli bi ci boppam julli bi nga julli ba pare julli suba dañ laa jiite da nga jiite sa bopp julli julli bi ni nga ko joxee sa borom balaa muy àgg moom sax day ñaan moom day wax ne yàlla kii ni ma sàmmee yàlla na ko sàmmee loolu am na ñu wax ne su nekkee da nga jaxase julli bi da nga gisu rek wante malaaka bi taxañ na ko ba dóor la ko ci kanam moo der bi yëpp sànni na ko ci kanam waaw dafa fekk ne jéppi na la ba ne la ndeysaan waaw ni nga ma sànkee yàlla na ko yàlla sànkee kon jaamu yàlla bu mag la waaw yaa ngi ci doon dugg fu am solo nga ne li salaati xamuma nóoroon waaw borom ndax la di tagg na ko waaw tagg bu mag ne julli leer la ñeel na julli leer boo xam ne dina leeree ci xolu ñi nga xam ne lañuy julli lii na mu ne wante day fekk na nga ragal yàlla kon leer boobu moo ëpp doole lumière bi nu jàkkaarloo fuuf ndax da ngay xam ne leer boobu mu wax mu ngi nii ma tiim ko day nekk leer péncab yàlla
boo jéggi julli bu ñëwee siraat borom ndax da di loolu li salaatu nuurun azimun tashruqu biha qulubul musallina wala yanaalu ilal xaashi'uuna leer googu daf ko wax fii nii waaw wante moo gën a leer lamp bi wante penc bi yàlla la lay leeralal wallaay ndeysaan booy jéggi siraat leer boobu alxuraan lu ngi ko duddal ci suratul yusabbihu lillahi xadiid leer googu soo ñëwee da lay leeral siraat nga kal barke ngeen mel ni melax jàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leer bi nii kii di wax borom laxdar yi ne leer la boo xam ne laa yanaalu ilal xaashi'uuna yonent bi nee na ñi nga xam ne dañuy génn julli suba xuus ci lëndëm dem fekkee julli bi ci benn ci foo xam ne julli nañ fa mbooloo mu ne bëggal leen bashiril maashiina fi zulami fi zulami xam nga ci zulami lañ génn wallaay waaw waaw mu ne ci lan mu ne bin nuuri taam yowmal qiyaamati ndeysaan allahu akbar mooy ñaam dañ génn ci suba bi ci lëndëm ci leen doon génn bi ñuy dem ndeysaan xuus dem ci jàkk ji wala ci barab bu jullee yëpp ndeysaan mu ne bëggal leen pencab yàlla dinañ fa gis leer boo xam ne moom la ñuy topp rek ba dugg aljanna nuur taam la ko tuddee bi nuuri taam waaw leer gu mat yowmal sëkk qiyaamati leer gu mat sëkk moo gën a garaaw leer yi nii nuurin taam imaam loo ko xam war nga jóg fajar dem jàkka ja de oustaz julli suba alxuraan daf ko tudd mook julli gaye ñoom ñaari julli yooyu lañ tudd bu leen ñetteel mooy salaatul jumuati ñetti julli la alxuraan tudd ràññee leen ci tamyiz ràññee leen mooy julli suba julli gaye julli juma ñoom ñëpp nag julli suba mënta des gannaaw ndax julli suba alxuraan nee na jàng yi sax dañ koy seede wa salaatul fajri inna wa quraanal fajri inna quraanal fajri kaana mashhuuda yaa ko jàng suuratul Israa kon ay malaaka dañuy fekkee imam bu jàng faatixatul kitaab bu ko nekkee sax mu jàng izaa jaa nasrullaahi dëgg la gàtt na wallaay waaw waaw te julli suba dafa yéeme ay malaaka dañ koy fekkee dem ci seen borom seede ko dem seede ko ndeysaan wax nañ ne ku fekkee julli suba ci mbooloo dafa mel ni da nga taxawee guddi gi yëpp di jaamu yàlla yaa ngi ko jàng sootu nuur la ko tudd salaatul ishaa yi noonu la ko ñoom ñaar la boole ci benn laaya yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam ku fekkee julli gee ci mbooloo mel na ni genn wàllu guddi da nga ko taxaw di jaamu yàlla salaatul jumuati moom saar sax daf ko tudd faf wala waaw tudd na ko saar walaay yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis salaati min yawmil jumu'ati wallaay ndeysaan xel la ko ñu kuntum ta'lamuun moom ñetti julli yooyu la alquran tudd ne dañoo màgg waaw benn bu ci nekk kon leer bi nii ne soo ñëwee di julli na nga génnee ci sa xol bi àdduna ak lépp ci bu ci nekk nga fuglu sa borom nga xam ne di nga julli ngir tedd gam li wajhihi waxtaqid anna salaata xushuun nee na julli toroxlu la mokk la lillahi subhanahu bil qiyaami ci taxaw bi nga taxaw temm ak rukkoo bi nga rukkoo wallaay ak sujjoot bi nga sujjoot ak màggal ba idlaanun wa taxzimun màggal ba tey nee na da ngay màggal sa borom ci kàbbar yi ci tasbiix yi ci zikr nee na kon na nga wattu sa julli ba bu ko seytaane bu la ko yàqal nee na bu fowee sa xol bi julli oustaz jullit bu ko xam di nga ci rey sa bopp ci suba ak ngoon guddi ndax daf lay jegeleel sa borom noonu julli kay xam naa imaam moom am na doole daal waaw am na doole julli moom day yëngal waaw lépp lu dul moom waaw julli dafay yëngal am naa yaakaar am na lu mu saf daal dafa mel waaw lépp lu dul moom daf koy yëngal waaw jullit bu taxaw di julli ak borom yow waxoo kenn yàlla la ngay waxal waaw yàlla kese waxoo kenn waxu benn buur buur yi ngay waxal te daa mel fi ngay gën a jigee yàlla sax waaw wasjud waqtarib fi ngay gën a jegee yàlla am na ay barab yonent bi moo ko jàngale alayhi salaatu wasalaam waaw bi ci njëkk mooy julli alquran tudd ko nee na wasjud waqtarib yonent bi ne aqrab maa yakunu abdu min rabbi wa huwa saajid fi jaam bi gën a jegee boromam mooy bu sujjootee jamono yu ndeysaan yonent bi waxaat nee na fi nga gën a jegee sa borom mooy axir sudusul axir min al layl
aqrabu maa yakunu abdu min rabbi fi sulusil axir min al-layl. kon ñetti barab mooy sujjóot alxuraan moo ko wax sujjóot ba tey mooy yonent bi moo ko jàngale ak ñetti waxtu yi nga xam ne moo mujj ci julli ci guddi gi waaw alxuraan tagg leen ci sootu sajda waaw kon daal imaam daal bépp jullit war na fonk julli fajar di ko jullee ca jàkka ja waaw ndax am na bari na yiw dëgg la te am nañ yaakaar ni naafeq yi mënuñu ko moo leen sonal déedéet bépp jullit war na góorgóorlu fexe ba géewee nga di ko jullee ji ca jàkka ja waaw parce que seenu am doole seenu for moo tax sax même alxuraan tudd na leen waaw bépp jullit war nay jéem a góorgóorlu it ba jumaa ci lu mu ko fekk bu dul ngant dëgg-dëgg mu jéem a góorgóorlu ba dem julli ci jumaa dëgg la macha allah dëgg la waaw dëgg la imaam bala ngay tëj est-ce que amul aaya bu sunu borom ndax voyage bi ni yonent bi def na ko ci weer wi waaw est-ce que confirmé na ko ci alxuraan amul benn surat boo xam da ciy wax daal naan daa mel ni tukki na bu ko dëggal ndax xam nga am nañu ci bay na daal ku tax alxuraan moom jàpp naa ne bu fekkee wax na ko rek am na waaw est-ce que alxuraan indi na ci daal luy wane ni daal yonent bi moom yéege nañ ko waaw ne rajaan gi am na waaw xam nga dafa am loo xam ne jullit bi dafa bëgg mooy li ñu doon waxtaan sànq te yàgg ji oustaz mooy ci affaire yu jàkk yeeg jàng lenn ci téere yi jàng tuuti alxuraan wala nga mës a jël sa temps dangay gis nit ku liggéey misaal la nit ko am dafa jàng ci tubaab bi am ci teranga di liggéey ba mu yàgg mu ne dama bëgg ngeen may ma ñaari at wala at ma am yu ma lijjanti ci sama bopp mooy disponibilité waaw su bindee te charte yi ma dañ ko koy may moom yi mu dem toppatoo ab diir ñëwaat continuer liggéeyam am na nag ay ci aju jullit bi noonu la war a def jullit bi am na at yu même borom lax dare mu ngi ko mu ne awalu maa yajibu tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslihu bihi fard aynihi ka ahkaami salaati wa taxatu siyaam commencement téere bi wallaay nee na li njëkk a war ci jullit mooy mu gëm wéral ngëmam wax nañ ko sànq mooy dugg ci lislaam mu ne mu bu mu fa yem waaw na fexe xam atte julli atte laab atte koor ahkaami salaati wa taxaati wa siyaam siyaam nag mu ci koo tudd ndax téere bi àggul borom génn àdduna moo tax waxul ci siyaam benn yoon ko téere bi Laxdari indiwul siyaam indiwul koor Laxdari dafa barke wante téere bi jeexul mu ne ni mu siiwee de waaw ni mu siiwee indiwul siyaam indiwul asaka ci laab la wax ak salaat jeex na waxul ci siyaam jullit bi noonu la war a toog ba mu yàgg mu jël temps dem jàngi lislaam njëkkee ko ci alquranul karim su ko defee am na xew-xew yi leen nettali doo ko weddi xam nga buñ la ne jinne am na waaw nga fekk da nga jàng philosophie ba sori ne jinne amul weddi nga alquran alquran maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wallaay nga ne ma aaya bu man la suratul jinni sax dafa am suratul jinni wallaay waaw saabatu suratul jinni qul uxiya suratu mooy suratul jinni wallaay ndeysaan rañaan gi noonu la mel alquran moo ko yaxal tuddee ko sax saar suratul lisraa suratul lisraa subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir muy première laay ci saar ci boppam nga xam ne baat bi mu fa jëfandikoo dafa jëfandikoo masdar subhaana wallaay nga xam ne baat bi ñëw na ci ñeenti ñëw na ci fi'lul mudaari ñëw na ci fi'lul amri ñëw na ci fi'lul maadi ñëw ci masdar bi ci njëkk maadi sabbaha lillahi ma fi samawaati ma fi l ard ay saar yu bëri kon maadi baa ngi maadi ñëw na mudaari yusabbihu lillahi ma fi samawaati wa ma fi l ard wa azizun hakim wallaay ñëw na si mudaari xule mudaari amri sabbih xisma rabbikal a'la fi'lul amri ñëw na wallaay ndeysaan masdar mi nag moo teena raay bi subhaanallazi asra bi abdihi laylan kon yàlla saxal na rañaan gi ci sóoratu l'Israa yi ca première saar ba nga dem ci sóoratu najmi mu ñëwaat fa xam nga dafa am loo xam ne soo ko toppatoo ci alxuraan da nga koy wetti mooy laay bu sax nga ne c'est-à-dire
daf lay génne ci lislaam. dëgg la. yonent bi rañaane nañ ko. jëlee ko Makka. yóbbu ko Baytul Maqdis. mu jiite fa yonent yëpp 313. yonent yàlla Moussa sax laaj ko fa ay discours. mu am yu mu fa jàng. wallaay. jóge fa. xotti asamaan yi juróom-ñaar. fekk mu ngi waroon albura. wallaay. ànd ak Jibril alayhi salaam. biñ demee ba Sidratul Muntaha. ñu teqali ko ñu ñaar. mu continué moom kese. suma dana fatadullah fa qaaba qawsa adnaa. wallaay waaw loolu alxuraan la soo tët. mu continué. Jibril am fu mu yem teqali ko moom. yonent bi continué ci rañaan bi moom kese. cundum. allahu akbar. boo sax mujj def nii alayhi salaatu wa salaam. yàlla déggloo ko ba kàddu Abubakar Siddiq miin ci kaw su ak Seydina Omar. ndeysaan am ñu ne téléphone fa la juddoo. ñu koy déggloo. baatu Abubakar Siddiq ak Seydina Omar. ngir wéet gi mu fa wéet rek. ndax lim wéet moom cundum. ndeysaan radiyallahu anhuma ndax miin na leen. wax ak ñoom. waaw yàlla defalee ko loolu. tey ku doon dox fii nii ba 4 heures du matin gisoo kenn. boo séenee nit sa xel dana dal. wallaay waaw. nit la du jinne. loolu ko yàlla defal foofu. allahu akbar. ba mu dugg ci pays yàlla bi. ba mu dugg ci pays yàlla bi. sëgg di summi ay dàllam. yàlla na ko bàyyi. ndax heure boobu xelam a ngi ci faxlax nax layka innaka bil waadi muqaddas tuwa. ndeysaan. ci suutu taaxa. muy am teggin yàlla na ko bàyyi. dëgg la. mu ne attahiyaatu lillahi. zakiyaatu lillahi. attayibaatu assalawaatu lillah. yàlla na ko assalaamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. malaaka ni ashhadu an laa ilaaha illa wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. mooy taaya bi ñu jàng. soo ko bàyyee da nga koy sujjootal. moom taaya. waaw ndax fooraay fi ñu ko wax moom. waaw wallaay. yàlla jox ko fa julli. te bi muy dem ci rañaan bi. gis na ay jikko xeetam gis na lu ne. Jibril lii lan la mu wax ko. gis na ay nit ñi butti. góor ñi du joxe dépense. leen di butti. gis na fa ñoo xam ne buñ taxawee seen biir rëy ñu daanu. katu riba yi. wallaay ndeysaan. gis na ñoo xam ne dañuy jël xel bu mag dóor seen bopp yi. mooy ñiy jékki-jékki génne benn xabaar moom dara du ci dëgg. gis na fa yu bëree bëri ci rañaan bi ñoo xam ne. gis na aljanna gis safara gis lépp. wante yàlla yóbbu ko ba won ko jëmmam. jox ko julli mu ñëwaat bi muy ñëw tam tasa yonent Yàlla Moussa moo ko wàññi doo julli alayhi salaam. ba julli nekk juróomi julli ndeysaan. rañaan bi dafa sax ci lislaam. ku ko weddi yéefar nga. ay alxuraan. waaw ay alxuraan macha allah imaam. ku ko weddi. da ngay nekk yéefar. wallaay ndeysaan rañaan na. dem. rañaan gi nag bi yonent bi jógee ci rañaan bi sallallahu alayhi wa sallam. xëy na man demoon naa démb Baytul Maqdis. waaw. dem naa asamaani juróom-ñaar. waaw. yéefar rek weddi wuñ ko woon de. am na ay jullit yu murtad. waaw rañaan bi am na jullit yu murtad loo. daan dañ ne waaw kii moom. ñu de daan nañ gëm alxuraan buy wàcc gëm laan te asamaan. asamaan si. waaw. parce que dañ ko teg ci xel. ndax wax nañ ne rañaan bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu ne rañaan mu ngi nekkoon néegu Ummu Haani. waaw. fi mu tëddoon. dem na ci rañaan bi ba foofu ñëw foofu mu ngi tàng ba tey. am na benn bànqaas bu mu fenoon bi muy génn. waaw. dem na ba ci rañaan bi bànqaas bi ba tey mu ngi jaayu. dalagul ñoom ci xel lañ ko teg. wallaay waaw. ci xel. am na saxaaba yu murtat keroog ñu génn ci lislaam. Abubakar Siddiq bi ñu ko waree ñu ne ko dégg nga li sa waa ji wax. mu ne lu mu wax mu ne dañ ko rañaanee bii. dem na Baytul Maqdis. dem na asamaan juróom-ñaar dem na mustawan dem na Sidratul Muntaha dem na ba ci pays yàlla bi. mu ne moo ko wax. ñu mun dëgg la kenn lañ ko tuddee Siddiq Abubakar Siddiq. ci jamono yooyu. jamono bés boobu lañ ko tuddee Siddiq ba xaw la ko tuddee. ni ko yow dëggalkat nga yow daal moom dëgg laa kon bi. wii rek ngay wax doo wax moom mukk. dëgg laa kon bi. moom dafa mus a. ndeysaan. waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaan gi daal. yi ci xew bëri na. wante. lu mën a xew mooy alquran junj na ko. yaxal na ko lay ndeysaan. da nga koy gëm. da nga koy gëm dëgg la boo ko weddee macha allah. daf lay génne ci lislaam. voilà boo ko weddee. ndeysaan daf lay yéefarloo. ndeysaan. ndax aaya la ci alquran. alquran bu ci weddi benn baat. daf lay génne. mais maam ci guddi gi la dem ñëwaat ci guddi gi wala def na fa ay fan. def na fa weer wala ay sa. benn juz'un min al-layl. xam alquran laylan la wax. waaw. mooy juz'un
minal layli waaw benn dogit la bu ndaw waaw ci guddi gi xam nga yàlla lu ko yomb la mu jëlee fi nit léegi waaw wala Amérique indiwaat waaw ci juróomi minute dëgg la wala benn seconde avion yi ñoo fi jóge léegi dem Casamance ci ñeent fukki minute ak juróom waaw wallaay waaw ndeysaan wallaay ndeysaan léegi nga jóge fi nga ndekkee Paris ci avion yi kese te weñ la ak moteur ak essence ak nit a ko yóbbu waaw ak ascenseur sax imam xoolal léeg-léeg am na ci étage yoo xam ne ascenseur da ngay dikk tax même pas 2 minutes maar lay yóbbu ndeysaan da ngay bës bouton rek waaw mu def 5 nga génn dox sa soxla rañaan gi noonu moo ko gën a gaaw alxuraan walaay ndeysaan waaw rañaan yooyu gën a gaaw loolu waaw ci kàttanu yàlla ko yàlla defee macha allah dafa ko yónnent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam rañaan na kañ rañaanee nañ ko te am na sax ñu ne rañaan gi ay yoon la bii daf ci gën a fës waaw am nañu ko wax wallaay ñu ne bii daf ci gën a fës waaw waaw dëgg la yii yeneen ni ci nelaw la wallaay waaw ndeysaan imaam ñoo ngi nii wax ni heure bi jeex na yaa ngi woon ci rañaan gi ci julli ak màggaayam ak teddaayam xam naa ni leçon bi jeexul sax waaw mais ni nga dikk ci julli ni mu amee solo dëgg la ba xëcc ci nit ñi ëllëg insha allah bu yàlla may ñu fekkee muy ajuma bi ñëw di ngeen indil farata yi ak sunna yi parce que ndax farata bu ko nit ki deful julleem day yàqu dëgg la kon bu ko defee yow mi ni topp ajuma bi ñëw insha allah imaam dina ñu indil farata yi ndax looy def war nga xam farata ak sunna parce que farata moom bu dikkul daa mel ni du baax am naa ci yaakaar day yàqu day yàqu waaw te kon aji julli ji war naa mën a xam farata waaw ndax léegi bi ngay jàngale rukkoo nii man loolu xawoon na maa kiit ak sujjóot waaw te yooyu léeg-léeg ngay julli ci jàkka yi wala gis kuy julli moom jàmm du ëpp ndeysaan bu ko fee imaam li ñu amoon ci waxtu yu jeex na xanaa rek lan ngay gën a dénk nit ñi ci weeru rajab bi nekk ak loo leen di dénk ci julli gi ak tàggatoo rek ba beneen yoon xam naa insha allah alhamdulilah weeru rajab bi dénkaanewaat nañ beneen yoon ñaan ñaan dafay dimbale jullit ndax li mu bëgg yàlla rek moo ko koor ga nga fi waxoon nag man woor naa fan yee paase waaw mu ngoog ñun tam woor nañ parce que yaa ko joxe woon woor nañ ay fan wax ne dafay sori nit ki safara daf koy yombal ngërmande yàlla daf koy jéggal ak naafila borom xam-xam yi dégg naa ñu jàngale si 2 fukki rakka ginnaaw timis ci rajab bi yëpp rajab bi nag xaaj na ndax tey mooy fukki fan ak juróom démb mooy fukki fan ak ñeent bi ma jullee suba démb doon naa vérifier fukki fan ak ñeent bi liñ ci jàngale ci elmu nujum nga xam ne boo génnee jàkk ji weer bi dafay kaamil nekkee ci sow bi noonu gis naa ko démb wallaay timis bi tam mu baamtu ko noonu lay defaat ci timis kon démb mooy fukki fan ak ñeent ci rajab ajjab bi mooy fukki fan ak juróom ñett ay fan yu néew ñoo ci des 2 fukki rakka yooyu borom xam-xam yi wax ginnaaw julli suba ginnaaw timis kon kenn ku ne war na ko julli man nag julli naa ko dañuy wax ne ko julli doo fi gis musiba ba rajab bi ñëwaat déwén googu jar naa julli di nga ràmm 200 nit ci sa ñoñ ñoo xam ne safara dafa yeeyoon ci ñoom 2 fukki rakka mooy julli bi ñu doon wax rek sa julli duñu xam ni mu toll lu mooy àllaaxira waaw àllaaxira la ñuy xam ne julli nekkati lu màgg la kon naafila yi ñu lay wax ne la dafay indi lu nekk na nga ko def boo ko déggee du bidaa du bidaa 2 rakka moo gënu tuuti ci lislaam yonent bi nag fukki rakka ak 2 la daan def ndax loolu moo doon sunnaam fukki rakka ak 2 waaw fukk guddi bu nekk ak 8 fukk ak 3 loolu mosu koo bàyyi mosu koo bàyyi waaw yeneen naafile yi rajab bi daal ku ci mën a ñaan jàng alquraanu karim naafila julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci loo xam ne nit mënul def lu ko gën waaw julli ay naafila ñaan jàng alquraan jàng salaatu ala nabi waaw ñeent yi daal dafay dimbali jullit waaw kii giiru dundam macha allah waaw giiru dundam macha allah lépp loo xam ne juum nañ ci yal nañu ko yàlla jéggal allahumma amin lépp loo xam ne noonu la amin yàlla nekk ngërmande ci allahumma amin ci ñi ñuy déglu allahumma amin yàlla na nekk yomb mbir allahumma amin fi dunya wal axirati amin yàlla nekk lu diis ci suñuy balance allahumma amin yàlla na yàlla jéggal ñu amin
ni mu jéggalee waa Badar. amiin yaa rabbal alamin. ginnaaw gi laaju leen dara. amiin. yal nañu yàlla dimbale. ni mu dimbalewu yonent yi. bañ mëtal seen mission bi mu leen dénkoon. amiin. yal na yàlla may ñu barke. amiin. barke suñu njaboot. allahumma amiin. lépp luñ bugg rek yal nañu yomb. allahumma amiin. lépp luñ bugg. yal nañu yomb. allahumma amiin. barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli. bul fàttali sa mbokk yi ci Gàmbi nga xam ni dañ lay safoo sa mbokk yi dëkk Caaroy ak waaw ñaay ñàkkul ñoo xam ni maa ngi su ñoo ngi lay nuyu safoo Fatou mu ngi Banjul. mooy sama aawa. ndeysaan. maa ngi koy nuyu keroog dama génn mu ne ma ñëpp déglu nañ leen kontaan nañ. ndeysaan. maa ngi nuyu sama benn doom. moom tam tey mu ngi may yónnee émission ba di ñaan. mu ngi Canada. ndeysaan. Fatimatu Zahra mooy sama taaw. mu ngi Canada di fa liggéey. ndeysaan. kontaan na tey mu ngi may vocal ci bëccëg bi. papa dégg naa sa émission bi di ñaan barke. ndeysaan. mu ngi leen nuyuwaale. ndeysaan. maa ngi koy fay maa ngi ànd ak Lalla. mooy sama ñaareel. ndeysaan. Umu Kalsum tam mu ngi Banjul. maa ngi koy seetaale. sama yeneen doom it am na ku nekk Italie bitim réew ñoom ñëpp dinañuy ñaan. xale yi jullit lañ macha allah. ndeysaan. sama waa kër fii tam waagu ñaay. sama waa kër yëpp maa ngi leen di nuyu. macha allah. Adja Marème. Aysatu. Mahmoud. waa Assane. Taaha ak ñu ndaw ñi. ñoom ñëpp dañuy safoo ak sama doom bam Cheikh Ibrahim. mos nañu fi ànd. waaw ma ak sama mbokk taalibe am na ñoo xam ne damay kii ñu ne ma imam. maa ngi lay seet démb dama mel ni yow la ma ne ko waa Jamaa TV. ndeysaan wallaay maa def émission. waaw bu ma jullee suba ba génn di ñëw. ay dinaa mel dot di ñaan. ndeysaan ci émission bi. ndeysaan. ñoom tam yàlla defal leen liñ bëgg. amiin yàlla may leen ko. allahumma amiin yàlla barkel télé bi. allahumma amiin. jàngale bi ñu fi jàngale. yàlla na ko yàlla barkel. allahumma amiin maa ngi nuyu jullit yëpp. amiin di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. jullit yi daal yàlla na yàlla dimbale leen. allahumma amiin signé leen seen document ñoom ñëpp. amiin yàlla yàlla defal leen loolu. allahumma amiin yàlla na yàlla def jullit yëpp mu jéggal leen. allahumma amiin bu ñu am benn jafe-jafe. allahumma amiin yàlla may leen wér. may leen dund. amiin may leen barke. allahumma barke seen njaboot. allahumma bu ñu amiin gis benn fitna. amiin laa fi dunya wala fi aaxira. amiin yaa rabbal wala alamin fi barzakhi. amiin yàlla barkel télé bi. allahumma amiin yaa rabbal alamin allahumma salli yàlla dafa la barke yoo allahumma amiin yàlla boole na ko ko ci yow. allahumma amiin jéego boo jéego. amiin jóge Wakaam ñëw fii. yàlla na nekk lu kawe kawe kawe. ci allahumma amiin Oustaz yàlla may la li nga bëgg. allahumma amiin yàlla boole na ko yàlla may la li nga bëgg. allahumma amiin yàlla may la ko loolu dara ci yow. amiin inna allah ala kulli shay'in qadir. amiin wallaay yàlla yàlla may la lépp loo bëgg yàlla may la ko. allahumma amiin yàlla na yàlla xool ñu di ñu teral. allahumma amiin xool ñu di ñu jéggal. amiin xool ñu di ñu dimbale. allahumma amiin xool ñu di ñu kowel. ndeysaan xool amiin ñu ne ñu ñii aljana lañ jëm. amiin yaa wala rabbal alamin wallaay yàlla na yàlla xool ñu ñii aljanna. amiin fii ci àdduna. amiin yaa rabbal alamin aljanna fële. amiin yaa rabbal wala alamin yubaali. amiin yomb na ko yàlla nañu ko yàlla defal. allahumma amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq. ndeysaan macha allah الخاتم لما amiin yaa سبق rabbal alamin ناصر الحق بالحق amiin والهادي إلى صراطك المستقيم amiin وعلى آله حق قدره ومدار عظيم allahumma amiin سبحان ربك رب العزة عما يصفون amiin وسلام على المرسلين والحمد لله amiin yaa rabbal alamin yal na yàlla nangu macha allah imam ndeysaan Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw moo nekkoon fii ci Jamaa TV ci xam sa diine di kilifa ci côté bu nekk nag it lii gën a yéeme ci boo bokkee ak moom émission lépp lu mu la wax rek bu la indilee aaya alquran dala naan place tel la nekk te loolu mooy li gën a jafe ñi ci ëpp ñëpp même ku la wax aaya alquran daf koy naqalu da nga koy day timket bi mais moom bala mu lay wax aaya bi dala naa boo demee ci sóoratun tel di nga ko ca fekk waaw bu ko defee imaam ñoo ngi lay ñaanal daal ñoo ngi lay ñaanal ñoo ngi bég lool ci njàngale bu leer bi bu am bi solo nga xam ni ñëpp kontaan nañ ci moo tax bi nga toogee ay jamono di ko dan la doon dëgg la dëgg la xataa DC mi sax dala daan laaj wallahi waa ana imaam dëgg la waaw dëgg la waaye comme li ma waxoon ci njàlbéen gi rek ku ñëpp di soxla la ñëpp ko soxla ñëpp ko soxla man nag moom nag mooy ki alxuraan di tudd parce que sunu borom bi mu naa inni jaalun fil ardi xalifa ku représenté yàlla ci kaw suuf taxaw ci mission yàlla yi ca jàkka ya ca jumaa ya ca liggéey ba ca njaboot ga taxawu yàlla ci ndax yàlla du wàcc di lu bari du ko def day am ñoo xam ne ñoo ko fay wóotat foofu ba tax na sunu borom bu demee ba ne xalifa rek du n'importe quel nit ay nekk xalifa waaw sànq maa ngi leen naan dafa diis gann ci baatin ci li nëbbu ci sariya ci xam-xam ci baatin ci xaqiqa
ci côté bu nekk waaye oyof toyu nii ci écran bi mu lay wan bu ngeen nuyoo nii ndeysaan mu ree la saafante la oyof lool te dis gën a ci baatin imaam yal na yàlla guddal fan wi yal na yàlla yokk wér gi yal na yàlla dollee aar doole la sàmm ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga fi leçon bu rëy ñi ko doon seetaan te diglu ko kenn ku nekk jëlee nga fi loo xam ni ñoom même bu la doon fay mënuñu ko waaw te loolu nag mooy seen mission nag waaw fexe rek nit ñi xam fexe rek nit ñi xam bu ko defee imaam yal na la yàlla sàmm ci barke alquran barke Seydina Muhammad DC Seydi Wuri ba ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal yow it gudd fan ak wér Jama TV yal na ko yàlla yokk ca kanam a kanam ba àddina bi ñëpp di ko dégg ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala may tëjee imaam dina dem ba Wakaam ñu nuyu suñu jigéen madame Daabu ci Wakaam cité ensemble ñoo ngi lay nuyu di la siyaara di la jox sa wàccuwaay ku bëgg diine la ndeysaan fan yi tàmbalee naa ak man suratul mulki mun daal bëgg na mulki ba naa si mu tari ko ndeysaan ndeysaan macha allah jàmbaar la na bi nu commencé mi ngi tari madame Daabu ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaara di la jox sa wàccuwaay léegi-léeg ma tooñ ko ma ne ko na sëriñ bi ñëw waaye yow boo mokkalee nga jàngal sëriñ bi ndeysaan ku pasteefu la même njaboot gi ndeysaan mu leen di ijbaar da leen di forcer pour ñu jàng waaw da ci jàpp bu baax ku bëgg diine la ku bëgg diine la moom madame Daabu bu nu fa génnee dem ba Padoa di nuyu yaay Adja Seynabou Kane moom it taalibe Seex la ndeysaan ku bëgg Seexu Tijaan yi la boo ko waxee rek mën nga ko cee nax ci lu ne moom lay bégee ci lay xëy ci lay gont yaay Adja Nabou Kane di dem ba Wakaam nag di nuyu ki ma ubbee woon muy sëñ Assane ndeysaan imaam Assane mënuñu koo kiit parce que Assane it comme li may wax li nu boole mooy diine la fi ne bi muy wax dane xale yi li ma ci bëgg mooy ñu man alxuraan rek wallaay ndeysaan mu bëgg diine lool nag fonk ko di ci xëy di ci gont ndeysaan di ko laabir aussi toot di ko tabe waaw ku tabe la imaam ku tabe la ci ku ñime njaboot la sànq bi ngay wax ci Isra wal Mi'raj ni sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee di visiter romb na ñoo xam ni dañuy buti seen buy rip pourquoi parce que dañuy daw dépense moom ku ñime njaboot la Assane ku ñime njaboot la waaw bu ko fi Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal sunu yàlla yal na la dollee taxawu zahiran wa batinan mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ajuma bii di ñëw ci beneen émission ci ànd ak sunu sëriñ muy sëñ Mouhamed Moustapha Ndaw mu dikk ak yéen ci faratay julli yi ak sunna yi insha allah fii ci Jama TV in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum